92.7 Dakar. Océan FM. Dakar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenn Fall sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuba di siyaare bu baax Serigne Mbacke Faye mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye noonu lañ siyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwrinu bopp di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam di siyaara bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Fall moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam di siyaara mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni mooy ubbi jotaay bi saa su nekk ci njiital Serigne Saliou Mbacké Kayta muy sunu mbokk journaliste yi di siyaara bu baax soxna Ndeye Maguette Fall mi nga xam ni moo ci toftalu ak Serigne Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji di siyaara mboolem waa Salimto gépp
waaye di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di ko tàmbalee Serigne Modou Guèye bëgg ceeb mi nga xam ni moom la ñuy àndal àllarba bu jot di siyaare it waa équipe bi nga xam ne ñooy ñëw ngoon gi ko tàmbalee ci équipe bu dab-dabal bi ñoom sëñ Masay rek waa gone yi nga xam ne ñoo fi nekk ci mel ni Ibrahima Khalil ñoom ñoo ngi leen di siyaar bu baax di siyaar Imam Cissé ak Baye Cheikh Ndaw waaye di siyaar bu baax mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu saa su nekk ci gox yi fasantikoo yi fu ci nit mën na rek ñoo ngi lay siyaar te di la ñaanal yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Touba di ñaan yàlla mu def yokk ci réew mi jàmm ci barke Sëñ Touba Mbakke bu ko defee sëñ Modou. maa ngi lay siyaare da ngay contesté dara ci bëgg ceeb gi moom. waaye kan sëb cër la rek. cër lan. waaye kan loolu sëg moomee la yaa ko moom. damay laaj rek boo xam da nga am lenn loo ci contesté rek loo xam ni daal. boo taralee sa loxo mu niin ca man sama loxo du niin. déet man kay bu nii ne ay diw la diw yi ñuy diw nii ngir karité ak yooyu. man mi ko du laal nag. da nga def. sant bu baax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. rahmaani rahim maliki yawmi ddiini. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi ngir jëmmi Seexul Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba. di sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonenteem alayhi salaatu wa salaam. bàkk Seexul Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal sëñ Muntaxa sunu borom gën ko yàggal. te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. ñu ngi nuyu ak di siyaare Alaaji Mbàkki yu fay mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi. ñu nuyu ko baax siyaar ko ñaanal ko sunu borom dolle ko dëgëral ci liggéey bi te dolle ko kattanal. amiin barke sëñ Tuubaa. ci barkeb sëñ Tuubaa. ñu ngi nuyu baax ak di siyaare jëwriñ ndongay sëñ Abdoulahi Diop. amin ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko ak mottali ci naal yi ak liggéey bi ci barkeb sëñ Tuubaa. amiin barke sëñ Tuubaa. ñu ngi nuyu ak di siyaare mboolem ñu baaxoo di seq ñoom liggéey bi ci jamono bu nekk. di jël nuyu beeg siyaar bi teg ko ci loxol sëñ Cheikh Seck bari sikk. mu nuyu ñu mboolem ñu koy topp. rawatina nag ñaa xam jamono bu nekk ñoo ñuy wuti ci liggéey bi muy waa xidmatul xaddim gépp ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare. mboolem auditeurs yi nga xam ne ak auditrices yi nga xam jamono bu nekk ñu ngi safoo rajo bi di Océan FM ñu ngi leen nuyu bu baax. di la delloo kàddu gi nga bàyyi xel nag tey moom. jëmm ji ñuy waxtaane moom dama koy beral loxo. xam naa loolu ndax fi ne li olof naan mbërka la jàggi ruur. moom moo ma jàggi ruur nag. waaw loolu moom xam naa. moom dama ko bëgg ba ñëpp xam ne sëñ Moussa Ka moom. dama ko bëgg ba ñëpp xam ne dama ko bëgg. ma nga doonu. nit ma sama laaj ne ma yow xanaa sëñ Moussa Ka da ngaa bokk ci ak njaboot ma ne ko maa ci jiitu. ndeysaan kenn mënu ma cee génne. waaw. waaye moom ca day jëmm joo xam jamono bu nekk des koo war di waxtaane. dëgg la. waaw ndax lu bari lu ñu xam ci sëñ Touba. nit mënta waxtaane sëñ Touba une minute ca tuddul sëñ Moussa Ka. dëgg la sëñ Moussa Ka moomu nag lañ bëgg a ubbee waxtaan wi tey. moom lépp dugg ci yeneen point incha allah. lépp moom la ñu ubbee moom la ñuy tëjee bu soobee kon sëñ Moussa Ka la ñuy waxtaane incha allah bu soobee yàlla. ay ca ma nga noonu waaye damaa bëgg ñëpp xam ni tam bis ni tey. dañoo bëgg léegi àllarba yow yi ngay ñëw. ñu ciy waxtaane mag ñi seex mag ñi rek. mag ñi àndoon ak sëñ Touba. waaw ndax loolu bokk na ci li nga xam ne murit yi bëgg nañ ko te ñu ngi koy xaar. te xam naa ne yow moom yàlla dimbil na la ci. alhamdulilah bu ko defee comme tey moom bunt bi dañ koy ubbee sëñ Moussa Ka. xam naa ni moom force moom la ñu ubbee ndax. sa tolluwaay ci moom ak sa bëgg ci moom. waaw moo sabab loolu. waaw sëñ Moussa Ka kon des na la ko nangul. bu ko defee ñëpp xam ni. sëñ Moussa Ka la ñuy ubbee tey. waaw sëñ Moussa Ka la ñuy waxtaanee. waaw moom la ñuy waxtaanee. wax lenn ci ay taarixam. wax dëgg yàlla. askanam askanam ak commencement taalifam waaw ak jëbaloom sëñ Touba ma ngoog yëpp rek
jeex na kon kon bu ko defee dañuy tàmbali rek waaye ñoo ngi siyaare sunu mbokk chauffeur si nga xam ni ñooy ànd ak ñun saa su nekk chauffeur taxi yeeg kalandoo yeeg njaga njaay yeeg tata yeeg dem dikk yi ba ci BRT bi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di siyaare waa aéroport AIBD ndeke ñoom bari na fa ñoo xam ne ca aéroport ba boo leen gisee ñu takk casque noonu seen nopp rek ndeke ñun la ñuy déglu waaw fan yee dama faa dem am koo xam ni daal bi ñu waxtaanee ba mu xamal ma ni man daal sëñ bi damay déglu émission Océan waaye sa baat bi dama ko xàmmee foofa ndeysaan dama ko ne man la daf maa yóbbu ci ñu baree bari ñooñu ñëpp nga xam ni kenn ku ci ne nee na ma casque yi ñuy takk nii bari yaa na fi bàyyi waaw nga gis muy lang man ko waaw mu ne ma 15 heures ba 15 heures lañ koy takkandoo ñun ñëpp man ko waaw kon loolu moom ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax ñoom de ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare nee nañ ne benn émission raw leen xëy na nag woote la ñu mën ndax seen liggéey waaw moo ko dul laaj waaw moo leen dul mën a may ñuy woote waaye ñoo ngi leen di siyaare bu baax alhamdulilah di siyaare tam sunu mbokku marché yëpp ndax bari na ñu ne ci marché yi waaw ñoo xam ne dañuy bàyyi xel émission bi saa su nekk ñoom it ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax bu ko defee kon sëñ Modou ñu daal di dugg rek ci kan mooy sëñ Moussa Ka nga mën ñu cee baaxee ba nga xam ni ñi ko xamutoon danañ ko mën a xam ñi ko xamit dolliku ci danañ ci mën a dolliku waaye ñi ci dolliku it danañ ci mën a jariñu ndax nit it mën nga koo ñàkk xam nga xam ko waaye boo ko xamee da ngaa war a fexe ba jariñu ci xameel gi maanaam jariñ gi nag moom mooy li nga xam ne moom la fi jëf bàyyi fi wala li mu bind bàyyi fi wala loo xam ne daal mënees na koo roy ci li nga xam ni moom la fi bàyyi bu ko defee lenn ci olofal itam dees na ci dugg bu baax a baax ndax moom li mu bind ci olofal moom xajul sax ci téeméeri émission mukk xaju ci waaw xaju ci de ma ne ko benn wolofal donc boo ko andiwaatoon di ko jàngat mu nga noonu waxtu yëpp lay lekk jeex na kon waaye daa mel ni di nga ci toftal olofalu xarnu bi moom mënta ñàkk sëñ bi waaw xarnu bi loolu waaw ndax jamono jii ñu toll bëgg nañ sëñ bi beesalaat xarnu bi beesal day jamonoy xarnu bi alhamdulilah kon waaw baax na kon ay ca bismillah boo ko defee sëñ Cheikh noonu nga ko waxee ñu ngi jaajëfal baax mboolem ñi ñuy topp ci jumtukaay bu ñu mën di sukkandiku ngir doon topp rek ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare mbokk yi jëmm ji ñu nar a waxtaane day jëmm joo xam dundam gépp da koo jeexal ca xam ne sëñ Touba sëñ Moussa Ka moom bari na ku xam dara ci sëñ Touba sëñ Moussa Ka moo fa jaar ca damay wax ne moom ni mu xamalee sëñ Touba am na ci wolofal boo xam sax moom jikkoy sëñ Touba la lay xamal ba nga mën a nataal sëñ Touba nga ni waaw am na ci boo xam bindeenu sëñ Touba la lay nataal la lay lii ba nga mën a nataal sëñ Touba ca damay wax ne sëñ Moussa Ka sëñ Cheikh boo sukkandikoo ci mbindam ca mosoo gis photo sëñ Touba waaw boo doxee bis ba yem ci photo sëñ Touba da nga naan kii la ma sëñ Moussa Ka doon wax waaw da daan muuru di yar yett kaalo yu ñoor rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndeyjoor sa muuraay ba ni melxet sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas waxoon ni gàttul guddul xeesul ñuulut yooyu yëpp dañu ko misaal ci bindinu sëñ Touba waaw nga xam ni kon xeesuloon ba ni peccit foful di aw ñuul yaram waa nga rattax mel ni jaani ngóolool li ma la bëgg a wax mooy nit ñu sëñ Touba dimbalee ba xamal ñu yonent bi ci jës bu nga xam ne yi mu doon nettali ay wawajool mu dawaroo wax wax xamee sun as waaw nga xam ni dalay melakaalool yonent bi nga xam ni nee nañ bu fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji kuy am carte d'identité la sëñ Touba moom décrire nañu ko moo tax sëñ Moussa Ka bi mu ñëwee ci wolofal boobu ni mooy xam ne sëñ Touba waaw dana mbirum jës bu ba lam wax kon jeera danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas léegi nag moom it dañoo indil jëmmi sëñ Touba ji noonu waaw alhamdulilah nga xam ne ni sëñ Touba xam le yonent bi ca jës bu waaw sëñ Moussa Ka daa ñëw ni na sëñ Touba def ca jës bu danaa ko def fii tey xam leen kan mooy sëñ Touba kooku mooy sëñ Moussa kon kooku sëñ Cheikh waras na ko waxtaane de waaw kooku rek la ñu war a waxtaane ca it muy beneen biir ñu bari dañoo réer ci sëñ Moussa Ka dëgg la mooy yu ci bari sax man ay jamono laata maa xam dara ci moom dama daan dégg ñu naan ab pël la woo juróomu jigéen danaan jaay soow am na ci xes yoo xam sa daanaka du jar nettali sëñ Moussa Ka mbokkum sëñ Touba la keroog de leeral nga nu ko tey ji nag lay gën a leer nga ni ndax dina am ay minutes yu bari yoo xamante ne ci cosaanam rek laay waxtaane soog a dugg ci mooy kan noonoo baax sëñ Cheikh Mbacké waxtaane sëñ Moussa Ka lu am njariñ la ndax sëñ Moussa Ka moo wax ni ngir gaa yu baax yi xamle leen taway leen dana waral seeni saxaaba roy leen
sëñ Moussa Ka kenn mënu ko génn ci baay gaa yu baax billaahi bu dul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na sëñ Moussa Ka lu mu gën a siiwee bind moo tax mu ne bu dul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na bu dul ko nag ñay tari xam-xam daay na laa ilaaha illallaah bu dul ko nag ñay yeete gaa yi yandoor dootuñu yow abadan ba xëyi buur ku taarixal walli yu mbaate xaalim mbaa waaju baax ñu fay la dir gi dundam mel na ni dundal nga ko dëxëran abada Cheikh Mbacke Bousso ma ko wax Mahamada loolu moom moo ko waxal boppam waaw sëñ Moussa Ka lu mu gën a siiwee bind waaw boroom xam-xam ba nee na alxattu yabqa thamanan baxda kaatibihi wa saahibul xatti tënatal ardi madda foonu mooy bind bu fekkee nit ki daa amee woon métier di bind bu demee ba bàyyi ko fi ban suul ko ci biir suuf du tee mbind ma nekk ci kaw suuf wax nga dëgg de nit ki mën na fee jóge ay at waaw mbindam di dox jëf jëm doon jëf ak mbind moom doon bind ba sunu jonne tey mi ngi dox dëgg la alxattu yabqa thamanan baxda kaatibihi wa saahibul xatti te borom mbind ba madd foonu ku ñu suul la tënatal ardi ci biir suuf nit ki dana fi jóge ay atiat ca lam doon def fi loolu xamle la gàtt ci sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka aw askanam waaw askan wu riis la bokk nga ni askan yi gën a riis ci réew mi sëñ Moussa Ka ci la bokk sëñ Cheikh nga xam ni siiwi na ci turam sëñ Moussa Ka xaadimul xaddim waaw sëñ Fallou moo ko tuddee woon sëñ Fallou daa doon xaritam moo ko tuddee Alaaji Moussa Ka sax sëñ Fallou sax daa mel ni da koo bëggoon lool weesu nag ci bëggeel gi nga xam ne sëñ Fallou bi mu ajee ba ñëw waaw dana ko am sa wala ajaaleel naa ne ko Alaaji Moussa Ka sëñ Fallou moo ko tuddee Alaaji Moussa Ka nga xam ne keroog bi ko sëñ Fallou yi wax waaw nee na booba sëñ Moussa Ka moo koy net nee na boobu daa fekk may reer mooy def yëfi sekkeen nee na keroog ki ko jotale wax ji mooy ku ñu wax Mbay Ndaw Mbay Ndaw moo ko jotale wax ji sëñ Moussa Ka ne keroog damaa bëgg ba yëkkati fanweer may ko Mbay Ndaw ngir li ma jotale ci wax ji ndeysaan ndax bisub keroog may naa fa Mbay Ndaw fanweer ngir moo ma doon jotale wax ji may reer ñu ko sëñ Fall naa xaadimul xaddim xam nga moom it daa xorom goo xam ne yi saa ci ay téléphone yu ci war ba koy nettali ay reetaan dara jàpp mës naa dégg benn xiisa boo xam ne damaa xamul ndax wér na xaw ma sëñ Fallu la ko defe naa sëñ Fallu la gën a ji woon ab sedd waaw bi mu ko gën a jee ab sedd xam naa mën ngaa wàññi volume yooyu rek waaw téléphone bi ko defee moom ba ñàkkee bi mu gën a see sëñ Fallu sedd bi métti lool dégg naa sëñ bi yónnee ni laaj leen ko ndax lu mu gën a yittewoo daal ay mbalaan ak yooyu waaw ne mu ne ko daal sedd bi métti na métti moo xam ni matt mu mën a jaaru wala mëti mu takki jaaru la rek moo ma ci génn moo ma ci dimbali nga xam loolu ay ikam la yoo xam ni ci dafa xorom woon loo yi saa nga fekk ci ay waxam sax am na wax yoo xam ne ña xam sëñ Moussa Ka duñ ko nettali mukk nga ni am na taarif boo xam ni waaw moom la taarifoon jëmee ko ci ku ñu wax Assane Jomboxo Assane Jomboxo sëñ Moussa Ka daa xawoon a sibru dem Mbàkke waaw docteur ba koy pikir xam naa moom naqarlu ko loolu bind cab taarif pikir ba hasanallahu Assane moom Jomboxo docteur bu dëkk Mbàkke moo tànk loxo waaye boobu da waaye boobu waaw day yoo xam ne wax dëgg yàlla du jaar ci sax ci rajo moo tax daanaka doo ko mën a netti waaye moom it ikkam da koo jige woon jige goo xam sëñ bi waaye maanaam moom lu mu gis rek lu ko jege ba lu ko romb nii rek mu wax ci mënees na ci indi wax taalif waaw te bu ca waxee suñu borom fekk si ko ci am na ci yoo xam ne ba adduna yu tukki ña ko xam duñ ko nettali mukk nga ni moo tax daal siiwee ci sëñ Moussa Ka yorekaan taalif waaw waaye sëñ bi baatin bi ak xam-xam bi sëñ bi fu ko waaye natt weesu na ko tey moom lañ bëgg nga indi lu nag moo tax nag lu ma ci waxtu yu may rek xëy bu moom insha allah ndax kii ma gis nga man tey sax defu ma yëfi sekkeen waaye gis nga ni ma mel ni ku def yëfi sekkeen moom dama amul sago ci moom waaw moom dama amul sago ci moom ay jëkkër sëñ Moussa Ka aw askanam waaw bàyyi mi ngi tudd maam Ousmane Ka waaye nag siiwee ci sëñ Muudu Ngañ Awaka mooy aw turam dëgg sëñ Muudu Ngañ Awaka mooy aw turam dëgg ñi ko xam ñëpp xamee ko ci maam Ousmane Ka waaw maam Ousmane Ka moomu bàyyam mi ngi tudd Ibra Penda Buya Ibra Penda Buya ba mooy bàyyam waaw Ibra Penda Buya ku ñuy wax Tafsir Demba Roqi moo ko jur Tafsir Demba Roqi wëllu yu kaamil la ndilli ki gi sëñ Moussa Ka feeñee jamono barabu Ibra Penda barabu Tafsir Demba Roqi fa la barab ba nekk nga xam ne barab ba xew-xew yu diine yu bari bu amee ca barab boobu di barabu Tafsir Demba Roqi fa lañ koy defee Tafsir Demba Roqi ku ñuy wax Amar Unta moo ko jur Amar Unta ñenn ñi di ko wooyee dikko ummi ñenn ñi di ko wooyee sëñ ndilliki ndax ndilliki gi sëñ Moussa Ka feeñee jamono kooku moo ko sanc Amar Unta moomu doomu baay la ci ki ñuy wax Mam Maxtaar Jaylaka waaw Mam Maxtaar Jaylaka réew mi xam na ko ndax Maxtaar Jaylaka ak Amar ummi seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay
ndax kii Yoro Ummi moo ko jur kii Dikku Ummi moo ko jur. Yoro Ummi moo jur Maxtaar Jaylaka. Dikku Ummi moo jur Tafsir Demba Roqi. ndeysaan. Tafsir Demba Roqi am na juróom benn doom. kenn ku jigéen ak juróom yu góor. waaw. Tafsir Demba Roqi mooy maami sëñ Moussa Ka ndax moo jur Ibra Penda Buye mu jur Ousmane Ka mu jur sëñ Moussa Ka. Tafsir Demba Roqi mu jur ko ñu wax Ibra Penda Buye. waaw Ibra Penda Buye mooy maami sëñ Moussa Ka moo jur baayam. Tafsir Demba Roqi mu jur Mam Mor Penda Buye. Mam Mor Penda Buye ak Ibra Penda Buye ñoo bokk ndey ak baay. seen yaay mi ngi tudd Penda Buye moo tax ñu leen dàkkanteel seen wajuru jigéen. ku ci tudd rek tudd ci Penda Buye. waaw kay. waaw maam Tafsir Demba Roqi mu jur ko ñu wax sëñ Omar Ka mooy Omar Mati Ka ak Yaasin Mati. waaw ñoo bokk ndey ak baay. seen wajuru jigéen mooy soxna Sadio Mati di jigéenu maam Baara Sadio ca Boofil. waaye nag ñoom ci seen cosaan daa mel ni pël lañ. waaw di nga ko cosaanu wajuru mu góor. waaw kay pël la waaw. kay cosaan wajuru mu jigéen. waaw cosaan wajuru mu góor pël la. waaw ok léegi bokk na ci ko ñu wax maam Seydou Mati. ak ku ñu wax Sekk Demba mii. mooy wajuru kooku sëñ Moussa Ka naan. foore juree ja sant saaw naa ko. da ngay dellu gannaaw. kii mooy wajuram. Sekk Demba mi mooy tey ma waxul looy yim. waaw tàmbali ma ko de nee naa la wajuramu góor. maam Ousmane Ka la maam Ousmane Ka Ibra Penda Buye moo ko jur. Ibra Penda Buye ak Maam Mor Penda Buye ñoo bokk ndey ak baay seen wajuru jigéen mooy soxna Penda Buye. waaw soxna Penda Buye moo jóge dëkk bu ñuy wax Kër Laay ca Afe. sëñ Moussa Ka moo ne maam Penda Buye ware Afe Kër Laay jur Ibra Penda Buye bàyyi sama baay. la ilaha illa loolu day leer nañ. nañ ñi kay. waaw moom lu mu la wax mu leer. kooku mooy léegi soxna Yaasin Mati. ak sëñ Omar Mati ñoo bokk ndey ak baay. waaw seen wajuru jigéen mooy soxna maam Mati Sadio. maam Mati Sadio ba. waaw Mati Sadio ba jigéenu maam Baara Sadio ca Boofeel siiw na. Boofeel xam naa ko. waaw kay Mati Yaasin Mati moomu. Boofeel mooy booy doog a dugg Touba noonu. mi ngi noonu ca bala nga àgg ca gaaraas ba. waaw ca gaaraas ma noonu. waaw waaw léegi Yaasin Mati moomu mu la tuddal. mooy jur sëñ Mamar Yaasin Dem. sëñ Mamar Yaasin Dem moo jur sëñ mu dem bu njaareem. kon yow xanaa kon waa kër sëñ Maodo Ba yooyu. mbokki sëñ Moussa Ka lañ. xam nga ñoo nekk Boofeel. ñoom sëñ mu xam nga fa ñu wax Boofeel day dugg ci dëkk bu rëy fa ñu wax dëkk bu rëy mooy Kànk. waaw dëkk yooyu yëpp da ci dugg. ñoom ñëpp boo dégg ñu naan xurwa. waaw yooyu yëpp da ci dugg. macha allah am na taalif boo xam ne sëñ Moussa Ka da koo taalif jëme ko ci waa xur bi ñooñu ñëpp ci la ñu bokk. léegi sëñ Omar Mati mii ma la tuddal léegi. di doomi Tafsir Demba Roqi. waaw moo jur ku ñuy wax Ahmadou Jamaka. Ahmadou Jamaka moo meññ ku ñuy wax sëñ Ousmane Ndiliki sëñ Ousmane Ndiliki boo demee ca xur woowu moo la tudd boo ko waxee xam nañ ko. sëñ Ousmane Ndiliki moo jur sëñ Assane Ka sëñ Assane Ka moo yor daara ju mag ca Ndiliki. maam Ousmane Ka laa wax mooy bàyyi sëñ Moussa Ka. waaw maam Ousmane Ka wu juróomu jigéen mooy Awa Mati Dem. Awa Mati Dem. mooy maami sëñ Moussa Ka ju jigéen moo jur baayam. Awa Mati Dem ku ñuy wax Mati Faama Dem moo ko jur. Mati Faama Dem Faama Jamali moo ko jur. Faama Jamali Anta Jàngaan Dem moo ko jur. Anta Jàngaan Dem Faxa Maxtaar moo ko jur. Faxa Maxtaar Mama Lamine Dem moo ko jur. kon ñoom nu ñu bokk ak ñi sëriñ ñi sant Dem. xam nga maa ngi lay tuddal léegi sëñ mu dem. sëñ mu dem waaw ñooñu mbokki sëñ Moussa Ka sëñ mu dem. waaw kay sëñ Moussa Ka am na doom joo xam bi mu fi bàyyi ko décembre bi jàll la fi bàyyi ko. waaw sëñ mu dem bu njëriñ mi la ko tuddi kooku doomi sëñ Moussa Ka la. décembre bii jàll la fi bàyyi ko sëñ mu dem bu njëriñ la ko ay mbokk lan. kon yow la nga waxoon keroog ni sëñ Moussa Ka mbokkum Sénégal la. mbokkum Sénégal moo tax ma la tey ma wax la loolu yëpp. waaw maam Ousmane Ka ñii ñooy ay waajuram. Mama Lamine Dem. foore ju rëy la ci réew mii ñëpp xam nañ ko. moo tax sëñ Moussa Ka bi ñuy bàkk maamam jooju di Mama Lamine Dem danañ ñëw sax ndax Mama Lamine Dem. ku ñuy wax maam Siré Dem moo ko jur. maam Siré Dem ma nga bokk ca waa Alwaar ca Fuuta. waaw sëñ Moussa Ka nee na. Lamine Demay mbër ma bawoo ca Alwaar. ca Fuuta Tooro ñëw Jolof di leen waar. mooy maami sun maam Balla Aysa caat maami Serigne Touba ku wedd laaj ma. dëgg la maam Siré Lamine mu baax ma yaayam. ñooy maami kànk Mbàkke ñoo di yaram. xam nga nee na nag ñooy maami kànk. waaw ak Mbàkke ak Mbàkke waaw nu mu ko doone moom laa lay wax. maam Lamine Dem moomu. ko ñuy wax Siibi Lamine moo ko jur. Siibi Lamine. waaw. maam Lamine Dem moo jur ku ñuy wax Siibi Lamine. Siibi Lamine mooy way jur maam ba soxna Aysa Kan mi way jur maam Balla Aysa mi way jur maam Mor Anta mi way jur Sëñ Tuubaa. waaw soxna Aysa Kan waaw. Siibi Lamine moo jur soxna Aysa Kan mooy Aysa Siibi ak Sadio Siibi. xam nga dangay dégg seeni tur. waaw Aysa Siibi ak Sadio Siibi. Aysa Siibi mooy way jur maam Balla Aysa.
Sadio si bi mooy waajuru maam Baara Sadio Boofil mi mu la tuddal léegi. léegi ñooñu ay mbokk lañ ci sëñ Moussa Ka. sëñ Moussa Ka waajuram wu jigéen xam nga wax naa la waajuram wu góor. wax la ay maamam yu bare bare ci li waxtu wi gàtt gàtt. waajuram wu jigéen mooy mi ngi tudd Soxna Hafsatu Seck. waaw moo tax du ma bëgg di la kale man dama bëgg sëñ Moussa Ka waajuram wu jigéen Seck la sant. moo tax ma am nga kii ndam ci yow. moo tax bu ma la man kay ni nga amee ndam ci man daa ëpp sax mënu ma laa bëtt fenn laa la mënta jaar ndax man sëñ Moussa Ka daa ko bëgg wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. waajuram wu jigéen mooy Soxna Hafsatu Seck. waaw Soxna Hafsatu Seck ku ñuy wax sëñ Ahmad Seck tafsir moo ko jur. sëñ Ahmad Seck tafsir. borom xam-xam sëñ Ahmad Seck tafsir mu jur maam sëñ Abdou Khadir Seck. waaw sëñ Abdou Khadir Seck ñi ko xam bari na sëñ Abdou Khadir Seck. mooy wajuru ku ñuy wax sëñ Mat Seck taqi sëñ Mat Seck sëñ xalifa sëñ Moussa Ka bii fi nekk. sëñ Moussa Ka mi ngi ko tuddee doomi nijaayam. sëñ Mat Seck taqi moo nekk ca Saloum. waaw kay Saloum nga xam ne ñoom waaye nag bokku ñoo. sëñ Aliou Seck wanaar. déedéet mukk bokku sëñ Mat Seck taqi Saloum la ne. waaye wet ga mu nekkee mu gën naa jege Porokhane sax nag. sëñ Mat Seck taqi moomu nag. waaw sëñ ma Abdou Khadir Seck moo ko jur xalifa sëñ Moussa Ka bii fi nekk. muy sëñ Mudu Ka ñu di ko wax sëñ Mudu Lumbel. waaw sëñ Mat Seck moom la ko sëñ Moussa Ka tudde ba léegi it ku ñu wax sëñ Mor Soxna Seck. waaw moo Soxna Absatu Seck mi jur sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay kon kooku nijaali sëñ Moussa Ka. sëñ Mor Soxna Seck mi ngi nekkoon Mbàkke Bool yor daara ju mag jàngal na maam Cheikh Anta. seenu askan boo ko toppee da nga dem ci biir Jolof. dëkk bu ñuy wax Joosi. Joosi waaw ci Jolof. waaw xam naa Joosi. sëñ Moussa Ka bokk na ci maam Maharam maamam la. loolu danaa la wax ni Joosi sëñ Mbàkke Joosi moom ñu doon wax. waaw ñooñu nag boo duggee foofu. waaw da ngay dem ba dugg ci mbokki sëñ Moussa Ka. waaw sëñ sëñ Moussa Baye Ka maam Maharam maamam la. surtout sëtu maaram la. surtout maaram. ndax maam Maharam dafa am na ci soxnaam ñaari soxna yu siiw kenn ko ñu di ko wax soxna Mbay. waaw kenn ko ñu di ko wax Absa Njaay. Absa Njaay ak soxna Mbay. léegi boo xoolee soxna Mbay mii mooy wajuru ma Abdou Mbàkke soxna Mbay. ma Abdou Mbàkke soxna Mbay. soxna Mbay mu maam ma Abdou Mbàkke doomi maam Maharam la. waaw ma Abdou Mbàkke mu jur Asta Mbàkke. Asta Mbàkke mu jur Hafsatu Seck mii mu jur sëñ Moussa Ka. noonu la demee. waaw ba léegi Absa Njaay mi mën a tuddal. Absa Njaay soxna maam Maharam la. mu jur Seynabu Mbàkke Seynabu Mbàkke doomi maam Maharam la. est-ce que. Seynabu Mbàkke mu jur sëñ Ahmad Seck tafsir. waaw ba léegi it mu jur soxna Absatu Seck mu jur sëñ Moussa Ka. kon ñooñu da ngay gis ni mbokki sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka bokk na ci maam Maharam. waaw ku fi baax sëñ Moussa Ka la nga baax bokkule na ko ak yow. dëgg la de. moo tax booy dem ca xarnu bi. wax jooju muy wax. waaw lii mooy firim wax ji. waykat yi buñ yeboo ne xiim. maa war de xaadimul xaddiim. ndax kët damay murit. di jaam di doom te gën a bon ca xarnu bi. mel ne dañ koo laaj lu tax mu ni ngir Abdou Mbàkkeem soxna Mbay. waaw ak Maharam mii ñëpp ngooy. waaw mooy bàyyi yaaye sama ndey maa dikke nii ci xarnu bi. maanaam moom leeral na ni mu bokk ak sëriñ bi. waaw. nga xam ni kon daa mel ni sëñ Moussa Ka. daa am ñu doon xam naa ñu doon xalaat ni bokkul ak sëriñ bi wala day taalibe boo xam daa jékki-jékki rek ni jëme ni cëpp ci làng gi moo tax mu leeral boppam nag. te fekk. moom ñi woote woo jege sëriñ bi. moo leen ko gën a jege ci meen. waaw moo xanaa gisoo wax ju njëkk ji waykat yi bu ñeboo ne maa war de xaadimul xaddim. waaw ndax damay murit. waaw di jaam. waaw di doom. waaw ñett yi mboole dew yëpp moom baax na moom. te gën a bon ca xarnu bi. waaw loolu de moo ko jox ko rek. waaw ndeysaan. dal di ni Seynabu Mbàkkeem Absa Njaay waaw. ak Maharam mii di ngën ji baay. mooy yaay bàyyi sama baay maa dambe yi ci xarnu bi. allahu akbar. wax ba noppi ni man léebu naa leen kàll leen. way naa wolof ba làkk leen way naa araam ngir bëgg ngeen xam bamb yéen waa xarnu bi loolu. ci wolofal xarnu bi nga doon tudd léegi. waaw mu ngo muy beneen bi it. wax na feneen ni maam Maharam daa dem dëkk bu ñuy wax Mbayeen Casdi. Mbayeen Casdi. Casdi waaw. su ñuy wax Soxna Mbay. waaw Soxna Mbay moom bu mu ko dëkkoo la ci am Abdu Soxna Mbay. mooy bàyyi Asta Mbàkke. noonu la ko topp moo tax mu naan mu dem Mbayeen Casdi ña doone xaalim. ñu may ko Soxna Mbay ñu naa ko maalum. maa Abdu Soxna la ca am mooy sama maam. waaw mooy bàyyi Asta Mbàkke maa xam yi la maam. kon leer na leer na nañ. yëmu ci waaye mu ni maam Maharam dem na muy Jolof. waaw ca doomi buur ya buur ba sarax ko ñu wax Absa Njaay. maam Maharam dem muy ca doomi buur ya buur ba sarax ko Absa Njaay ca doom ya. noonu Absa Njaay moomu maamam la. maam Seynabu Mbàkke mi mu la wax Seynabu Mbàkke doomi maam Maharam la. waaw askanu Mbàkke gépp Seynabu Mbàkke moo ci njëkk a bàyyi ko dem ci wàcce kenn. Seynabu Mbàkke doomi sun maam Maharam. waaw moo njëkk a dem cekkeen di sàkku ji ngërëm. te. mooy maami Njàmme. werakaanu Bamba. xaritu maam Cerno ak Sëriñ Masamba.
Seynabu Mbàkke mii waaw mooy doomi maam Maharam ji njëkk a bàyyi koo cekkeen dem Mbàkke. Seynabu Mbàkke doomi suñ maam Maharam moo njëkk a dem cekkeen di sàkku ji ngërëm. nee na Seynabu Mbàkke moomu mooy maami Njàmme. Njàmme mooy kan du moom mooy Njàmme mooy suñ Musaa Ka waaw mooy maami Njàmme werokaanu Bàmba xaritu maam Cerno ak Sëriñ Masamba. kon loolu doy na sëkk ci lii. léegi nag beneen point bi mooy kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggante bàyyub sëñ Musaa Ka ak sëñ Touba. waaw maam Ousmane Ka mi bàyyi sëñ Touba maam Ousmane Ka mi bàyyub sëñ Musaa Ka kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci digganteem ak sëñ Touba. ndax kóllëre gu yàgg la maam Ousmane Ka kóllëre gu yàgg moo dox ci digganteem ak sëñ Touba nga xam ne ku teel a doon taalibe sëñ Touba la. bi sëñ Touba woote yoonu murit ñi njëkk a jébbalu moom ci la bokk noonu ko sëñ Moussa Ka waxee ndax yii yëpp da koo bind. xalaaq bi nga xam ne moo dox ci diggante maam way juru sëñ Moussa Ka ak sëñ Touba. dëgg la ndax boo xoolee way juru sëñ Moussa Ka moom ku teel a jébbalu ci sëñ Touba xam nga sëñ Touba donc du sëñ Moussa Ka waaw baayam taalibe sëñ Touba la. sëñ Musaa Ka baayam daa jébbalu ci sëñ Touba. baayam moo magoon sëñ Touba ci at. waaw waaye bi yoonu murit taxawee ñu njëkk a jébbalu ci la bokk. bàyyi sëñ Musaa Ka waaw maam Ousmane Ka. xam nga loolu ñu bari dañ ko umpale waaye sëñ Moussa Ka baayam taalibe bi sëñ Touba la. waaw. baayam borom xam-xam la woon. ca li lay xamal ne baayam borom xam-xam la woon. ay minutes yu néew danaa la wax ñu bari ñoo naw ci réew mi ñoo xam ne baayam sëñ Moussa Ka moo leen jàngal. nga ni waaw baayam borom xam-xam la woon. ku ragal yàlla la woon. ku sàmm la woon rawat naag ci arab. amoon na ci morom. sii woon ci réew mi lool ngir xam-xamam bu rafet. yoonu murit fu mu taxawee du yoonu murit sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor la ko woote waaw Mbàkke Kajoor waaw sëñ Tuubaa bi mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal waaw la bàyyi sëñ Moussa Ka jébbalu ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Mbàkke Bawal alxames ak ajjuma yu ci bari da daan bàyyi ko Mbàkke Bawal di dem ndilliki ak Mbàkke Bawal seen diggante 6 kilomètres la wala 5 kilomètres moom la soriwul sëñ Tuubaa da daan bàyyi ko Mbàkke Bawal di ñëw ndilliki di seet si bàyyib sëñ Moussa Ka moom nga ni alxames ak ajjuma yu bari bu mësaa ñëw bàyyib sëñ Moussa Ka daana ko defaral laaxub Dakar sëñ Tuubaa di ca barkeelu nga xam am na yoon woo xam bi fi sëñ Tuubaa ñëwee dañu wax ne sëñ Tuubaa daa teel a yiweeku dem ci yoon bi rek la delloo benn delloo nes tuut gan dal di feeñ jamono ci kër gi maanaam am doom ji juddu ca kër ga sëñ Tuubaa bi mu demee bi sëñ Tuubaa dellu siwaate moo tombeek bisum géntali léegi bi ñu toogee di xaar sëñ Tuubaa boobu ba nee na daa am ku may xaar mag ñi nag borom xam-xam yoo fa nekk xamuñu ku ne xaar nes tuut naaju tàng jër sëñ Tuubaa ni tëll dal di ñëw bàyyi sëñ Moussa Ka ne ko doom ji yaa koy tudd sëñ Tuubaa dafa tudde ko Cheikh Sidi Mokhtar Al Kunti kooku magi sëñ Moussa Ka la magi sëñ Moussa Ka ju feeñ jamono sëñ Tuubaa moo ko tudde ko Cheikh Sidi Mokhtar Al Kunti kooku mooy sëñ Cheikh Ka kooku magi sëñ Moussa Ka moom sëñ Moussa Ka ñoo bokk bàyyi léegi maam Ousmane Ka def dañuy wax ne sëñ Tuubaa def na ko at di ñëw jóge Mbàkke Bawol di ñëw ndilliki lu matum at sëñ Tuubaa def na ko di seet si bàyyi sëñ Moussa Ka foofu la jébbaloo ci sëñ Tuubaa moom bàyyi sëñ Moussa Ka moomu nga xam sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Mbàkke Bawol ki njëkk a jébbalu ci moom mooy ku ñuy wax Baye Coon Ka moo njëkk a jébbalu sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bawol Baye Coon Ka bi mu jébbaloo bàyyi sëñ Moussa Ka moo ci topp Baye Coon Ka mooy bàyyi ku ñuy wax Baye Xabbaan Ka Baye Coon Ka ñoom tam ay mbokki sëñ Moussa Ka lan mbokki sëñ Moussa Ka lan Baye Coon Ka mooy Baye Xabbaan Ka Baye Xabbaan Ka daan na wattu barabu sëñ Moussa Ka ci jamonoy sëñ Modou Kabir xam nga nee naa la Mbàkke Bawol ki njëkk a jébbalu mooy Baye Coon Ka ki ci topp mooy Baye sëñ Moussa Ka da ko bind daa wax ni déglul ma wax la tuut ci mbóoti Baye Coon am na ngërëm lu rëy ci Bàmba moo doon moo njëkk a jébbalu ci Sayxi Bàmba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba sëñ bi loolu dara du ko dindi waaw loolu dara du ko mukk xam nga li garaaw mooy sëñ Moussa Ka daanaka ab jaar-jaaram ak ni mu mbokkee ak sëñ Tuubaa lépp da koo bind xam nga lii wolofal la boo xam ne ci biir mbokk gi la ko bind moo tax bi mu egsee ci ba ci Baye Coon ci seen biir mbokk yi dane ma wax la ay ngëneelam ay ngëneelam mooy ba ca njëkk mooy moo njëkk a jébbalu ci Sayxi Bàmba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba ñu njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa moom ci la bokk Baye Coon waaw kon loolu leer na leen sëñ Moussa Ka baayam taalibe sëñ Tuubaa la léegi sëñ Tuubaa bi nga xamante ne ñëw na Tuubaa sanc Tuubaa bi mbooloo mu néew moom àndaloon bàyyib sëñ Moussa Ka mi ci la bokk dañu wax ne fa tolloog barabu Seex Ibrahima Fall bi
sëñ Tuubaa doon na fa taxawlu ñenn ñi jàkka la fa doon samp ñenn ñi ne am néeg la fa doon yëkkatilu muy ñett nit ak sëñ Tuubaa muy ñeent mbooloo mu xam nga néew na ñeenti nit xam nga bëriwul bëriwuñu waaw la ñuy néew bàyyi sëñ Moussa Ka ci la bokk ku nekk jàpp ci benn koñ nga xam si Abdoulaye Ka mi ma ko nettali nee na doomi sëñ Moussa Ka moo koo nettali ca ku nekk bi mu jàppee koñ daa tàmbalee alif laam miim jëm minal jannati wan naas tari kamil ooy sëñ boobu néeg yàgg na de kon bàyyi sëñ Moussa Ka ci la bokk sëñ Moussa Ka kon loolu mooy aw askanam ci lu gàtt ñu ñëw ci ak feeñam jamonoom waaw sëñ Moussa Ka mi ngi feeña jamono ci dëkk bi ñuy wax ndilliki diggante ak Mbàkke Bawol 5 kilomètres wala 4 kilomètres moom ndilliki waaw bàyyi ko ci ñaari way jur yu tedd muy ñaari way jur yii mën a tuddal Baye Ousmane Ka mooy maam Ousmane Ka ak soxna Absatou Seck waaw ñoo ko meññ ñenn ñi ne mi ngi feeñ jamono bu fekkee ci atum gàddaay gi atum junne ak ñett téeméer ak fukk mooy 1310 ñenn ñi ne 1311 ñenn ñi ne at yooyu bu fekkee ci atum tubaab sëñ Moussa Ka mi ngi feeñ jamono 1892 ñenn ñi wax ni 1893 waaw la feeñ jamono am na sax ñu wax yeneen dat waaye boo xoolee sëñ Fallou moo ko magi juróomi at sëñ Fallou moo magi sëñ Moussa Ka juróomi at xaritam la woon mu yaroo ci keppaaru ñaari way juróom yu tedd yooyu ma la tuddal bi mu demee ba toll ci waxtu dal jàng baayam moo ko dalal jàng baayam maam Ousmane Ka moo ko dalalum jàng ndax li anna walidahu kaana sayxan warihan mutabahiran fii fununil hulumiyya mooy baayam dafa doonoon boroom xam-xam baayam dafa doonoon ko sàmm baayam dafa doonoon ko ragal yàlla mooy maam Ousmane Ka nga xam ne maam Ousmane Ka mii nga xam moo jàngal sëñ Moussa Ka ñu bari ci réew mii ñoo xam seeni tur sëñ maam Ousmane Ka moom moo leen jàngal ndax daa yoroon daara ju mag a mag moo jàngal Alaaji Malik mii ci Tiwaawan bàyyi sëñ Moussa Ka ko jàngal na ko lu bari te lii li ma koy firndeel du ci aw làmmeñ ci ay bindu yu leer na ñi la koy firndeel moo ko jàngal Alaaji Malik bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko loolu sëñ Moussa Ka bi ma koy nettali nee na Alaaji Malik moom ma ko nettali bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na it ku ñuy wax Alaaji Abdou Cissé ca jaamal bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko muy sëñ jaamal Alaaji Abdoulaye Cissé jaamal waaw bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko ca kooku ponkal la ci réew mi sëñ Moussa Ka jàngal na Alaaji Daraame bu Ndaraame waaw bu Ndaraame Baye Ousmane Ka jàngal na ko waaw xam naa Ndaraame gi ci booy dem kii rek boori Saalum jàngal na ko Ndaraame waaw sëñ Mamar Yaasin dem mi wëy jur sëñ mu dem bu njaarim sëñ Moussa Ka jàngal na ko bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko ci yi mu ci waaye bi mu ko jàngalee da ko may doomam ju ñuy wax soxna Aminatu Ka moo ko sëñ Moussa Ka ñoo bokk baay mu am ca ay njaboot am na ca astu dem safi dem rahmatu dem alluy dem seex dem ñii la ci am waaw loolu yëpp danaa la ko firndeel ci ay bayit ak ñu bari ci réew mi it moo leen jàngal ndax sëñ Moussa Ka bi muy bàkk baayam ci wolofal boobu dane ma dellu ñaan ci sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma tamay ma taar ba ni man sama baay moo raw kudul Seex Bàmba ci jamonoom te loolu wóor na buur ba la ilaha illallah nee na baayam kudul sëñ Tuubaa baay moo la raw ca jamonoom te loolu wóor na yàlla man sama baay moo raw kudul Seex Bàmba ci jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga la ilaha illallah ne jàngal na ay póor yu réew ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii kon loolu da ngay xam ne moom bàyyi moo ko jàngal ndax boo xoolee même wax ji rek da ngay gis ne wax ju diis la xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ba dégloo Saalum sam xel day dem ci ñi mën a tuddal léegi mooy Alaaji Ndaraame bo Ndaraame Escale sam xel da cee dem Alaaji Abdoulaye Cissé bu jaamal ñooy sam xel da ciy dem mooy jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii kon bàyyi moo ko jàngal moom bàyyi moo ko jàngal dal di ñi mën a tuddal ni jàngal na leen ku ci nekk sëñ Moussa Ka day indi wax ji moo jàngaloon Alaaji Abdou Cissé waaw doo wax naa la ko léegi Alaaji Abdoulaye Cissé jaamal moo jàngaloon Alaaji Abdou Cissé ma dëkk jaamal moo rawoon ci suusi Alaaji Abdoulaye Cissé jaamal bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko yemu ci waaye jàngal na ko téere bar ndax nee na sëñ Moussa Ka nee na loolu Alaaji Abdou Cissé moo ma ko wax nee moo ko jàngal ba ci Ibnu Malik ci jamu taksirin kilé di salik xam nga Ibnu Malik téere la boo xam ne ku ko jàng
ku lay laal bant la lay laale. Ibnu Malik. téere bu mag la ci naxu. téere bu riis xaala Muhammadu huwam nu Malik. ahmadu rabbillahu xayra Malik. musalliyan ala nabil Mustafa wa alihi al mustakmilina surafa. wa astahinullah fi alfiya maqasidu nahu bi mahwiya. téere boobu ñu ko jàng doon gone ci réew mi. nga ni. waaw Alaaji Abdou Cissé moom bàyyib sëñ Moussa Ka jàngal na ko bu mu agsi ci téere boobu. xanaa amatul téere bi. ah kay. ba léegi ñu ngi koy jàng ci daara ji. man maa gaaw a fàtte rek waaye jàngoon naa ko. ndeysaan. nee na moo ko jàngal ba ci jamoo taksir. waaw. yemu ci waaye nee na Alaaji Abdou ma ko wax fa jaamal sëñ bi lii lu ko gën a leer. leer koy leer na ñëw. sëñ Moussa Ka ne Alaaji Abdou ma ko wax fa jaamal jox na ma am mantu. keroog mooy kaabal. nga xam ne keroog ba ma fa demee am mantu la ma jox. seeral ma ko lii sa baay moo ko. bisu keroog la fekk Mamor Anta dëkku Pataar di jàng foofay sant nga xam ne bi mu jàngoo foofu ba noppi. moom Alaaji Abdou Cissé daa bàyyi ko foofu dem Pataar ci Mamor Anta Sali. waaw. continué fa am jàngam. foofee la jànge xam-xamu furóoxu. xam nga buy boobu. mooy usool. furóoxu mooy foofee la jànge xam-xamu furóoxu. ba gànnaar ñu naa ko xuuxu ndax boo xoolee. Alaaji Abdou Cissé. yaa nga xamante bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko ba mu àgg Ibnu Malik. waaw dafa bàyyi ko dem Pataar fekk fa Mamor Anta Sali daara Mamor Anta Sali. xam nga da nga dégg ñoom Mamor Anta Sali université bu mag la yoroon. waaw léegi ba mu fa bàyyi foofu nag fa la jànge xilmul usool. waaw ba mu fa bàyyi ko la dal dem gànnaar. continué am jàngam. ndeysaan. xam nga kooku kenn la ci ñi ma doon lim. mu dal di wax ni ma dellu wax la sama baay comme jàngal. nga xam ne mooy fóori ju rëy ju àggal. ca. moo jàngaloon Alaaji Malik Maodo. leer na. waaw. ci alxuraan ak xam-xam ak ay wird. dal di ni nee moo ko jàngal moom it ba ci baabu tarxim ci Ibnu Malik dal dem Fuutani xim xam nga ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dalaa jàngal ba nga àgg Ibnu Malik. waaw sëñ Moussa Ka ne Alaaji Malik sama baay moo ko jàngal ba mu àgg ci téere bi ñu wax Ibnu Malik ba ci baabu tarxim. tarxim mën a sif axiral munaada kaya soha fi man daha sohada. téere bu riis la. waaw riis na de. nee moo ko jàngal ba ci Ibnu Malik. gis nga lam ca teg. billaahi Maodo moom moo wax lii fa këram. jox na ma mbubbu dellu jox ma ay dërëm. nee na billaahi Alaaji Malik ma ko wax. waaw moo ko wax ci këram. waaw ca jox ko mbubb joxaale ko xaalis. waaw ca li ci gën a yéemi mooy. sëñ Moussa Ka benn yoon la ma sa dem Tiwaawan muy benn yoon boobu. ca sëñ Mandumbe sama yaakaar je moo ko yónni Tiwaawan ba mu àggale ko Alaaji Malik nettali lii. yéemu ci waaye Alaaji Malik keroog. dafa yëkkati aw fas woo xamante ne ab jeeñ la jeeñ. waaw. moom la ko Alaaji Malik jox ne ko bàggee nga joxal ma ko sa baay. ay. sëñ Moussa Ka la waxtu waay xat-xat. taalif na fa ak xasida goo xamante ne ca kanamu Alaaji Malik la ko taalif. waaw. xasida goo xamante ne ëpp na fanweeri bayit ca ci arab la ko taalif. ca boobu ay at yu tuuti la am. moom sëñ Moussa Ka. Alaaji Malik dal di jël xasida ga. jox ko ñu wax Ibrahima Gueye. waaw. Ibrahima Gueye la ko jox mu di ko jàng ca kanamu mbooloo mi ñëpp dara seen gémmiñ. lii sëñ Moussa Ka da ko firndeel ci bayit. waaw nee na ca mooma at laa ma sa dem Tiwaawan. Cheikh Muudu Ndumbe ma ci yónni baawoon. ndeysaan. keroog laa ko dem Tiwaawan ca Cheikh Muudu Ndumbe moo fa yóbbu. moo fa yónni woon. dal di ni bisub keroog laa ko wayoon xasiida arab la woon mu yëm ko loolu farida mu jox ko Ibrahima Gueye moom Baye Gueye. mu di ko jàng gaa yëpp naan cey. mooy li ma la wax xasida gi mu taalif Alaaji ma jox ko Ibrahima Gueye di doom ci Baye Gueye mu di ko jàng ñëpp di yéemu. waaw. li sayyidul hujjaaji matuhun diw lef. mooy bopp wayoo mën na fanweer ak lëf. bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la. waaw. ni ma yuttaale ko sa baay ko feeñ la. ndeysaan. kon wax naa la keneen kum jàngal. waaw. yéemu ca de. ma dellu wax la sama baay kum jàngal. nga dellu xam ne du ma lim ñim jàngal. waaw. moo jàngaloon sëñ Mamar Yaasin Dem. mu mag ma. mooy bàyyi sëñ Ahmadou Dem moo am ndam. waaw. sëñ mu dem bu njaareem. xam nga sëñ Mamar Yaasin Dem mbokkum sëñ Moussa Ka la. waaw. ndax nee naa la soxna Yaasin Mëtti. waaw. mi jur sëñ Mamar Yaasin Dem. ak maam Ousmane Ka. mi jur sëñ Mamar Yaasin Dem. ñoo bokk bàyyi. ñoom ñaar ñëpp tafsir dem ba roq mu leen jur. est-ce que. déet waaw kee sëñ Moussa Ka maam Ousmane Ka mi ko jur Ibra Penda Boye moo ko jur. waaw. sëñ Mamar Yaasin Dem mii. sëñ kee moo ko jur soxna Yaasin Mëtti. waaw. soxna Yaasin Mëtti nag. jigéenu maam kee la jigéenu Ibra Penda Boye la. ndax ñoo bokk bàyyi. waaw. kon na ngay gis ne mbokkum sëñ Moussa Ka la. moo jàngaloon sëñ Mamar Yaasin Dem. mooy bàyyi Cheikh Ahmadou Dem ca njëriñ moo am ndam. yéemu ci waaye xam-xam daa yëkkati doomam may ko. ba mu mënee xam-xam. waaw. mu may ko doomam. kookaa di Aminatu Ka moromam. mooy ndey Astu Dem. limal Yaasin Dem. ak Safi Dem. Rahmatu Dem. xëy na ba Dem. Alluy Dem.
teg ca rakkam ja seex dem ñii la amoon yàlla nañu laq ay ndam amiin waay ndeysaan te ñii jarbaat sëñ Moussa Ka la waaw ndeysaan tey da nga maa dugal foo xam ne sëñ bi ca warta gi ma cànd sëñ Moussa moo taxit fi mo xol ngay waxtaane da ay yéemi nag kay moom xam nga li may ragal mooy bu ëllëgee maa indi keneen da ko waxtaan xaw a taayal ñu naan ma kii daal day def ségrégation rek kay su boobaa moom maa la ko njëkk a wax kon boog baax na léegi yëmu ci waaye mu ni yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay waaw Ousmane Ka mooy borom karaama mooy waay nee na ñii moom yàlla dogal na ñu jaar ci sama loxol baay waaw yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka mooy borom karaama mooy waay rahimahullahu na buur yërëm ko yowmal xiyaamati te bamba ramm ko yëmu ci de ba léegi bàyyam moo jàngaloon alaaji daraame bu ndaraame moo jàngaloon alaaji bopp ndaraame moo dëkk ahlullaahi moo ko koo kay waane ma nga dëkk ca dëkk bi ñuy wax ahlullaahi am na sax ñu ne moo ko sanc moo bare xam-xam moom alaaji daraame moo bare xam-xam njëkk a dem ba màkk ca sawu jant njëkk a seng jàkk sawu jant gépp moo njëkk a dem màkk kooku bàyyi sëñ Moussa Ka ko jàngal moo bare xam-xam njëkk a dem ba màkk ca sawu jant njëkk a seng jàkk nga xam ne bi ko bàyyi sëñ Moussa Ka jàngale ba noppi am na ñaari téere yu mu ko bindal wala am na téere yu mu ko bindaloo mu bindal ko sëñ Moussa Ka ne téere yooyu bi sama baay jógee téere yooyu mi ngi sama loxo waaye dama ko denc sama gaal ci njaareem mu ñëw fekk mu maxe ba yàqu xam nga moom du bàyyi dara day wax lépp mu leer rek mu ni moo bindaloon saa baay ba Ibnu Malik gi ma la doon wax léegi maa ko yoroon boobu ba tey mooy saalik maa ko dugal ci sama gaal ci njaareem mu maxe far sama gannaaw ñi di ko yéem sama gannaaw laa ko sama gannaaw la maxe waaw ci la maxe ak téere bu ñu naa Tuhfatul Hukkaami moo boole atte yépp fi la anaami téere bu ñu wax Tuhfatul Hukkaam téere bu am solo la buy atte waaw téere boobu ci wàllu atte lay jàngale téere bu am solo la téere bu commencé woon naa ko jàng ba mu xaaj far ma bàyyi ko waaye xam naa danaa ko yëggalewaat insha allah bu soobee yàlla danoo baaxoo boo jàngee Seex Xalil ba noppi jàng ko téere bu am solo la tàmbale ci alhamdulillahi la si yuqdi wala yuqda alayhi ila axiri waaye wax ju am solo lay wax yëmu jër waaye bindal na ko beneen téere boo xamante ne Cheikh Omar Fouti Tall moo ko talif téere bu tudd taskiratul mustarsidina taskiratul mustarsidina am na moo ko bindoon jox sama baay kii gañ na Cheikh Omar Fouti moo ko talif arafu tawbati nusohi la wolif kenn laa ci tuddaat soog a duggaat ci waxtaan ba léegi moo jàngal Alaaji Mbàkke Buso waaw mel na waaw bàyyi sëñ Moussa Ka jàngal na ko ndax sëñ Moussa Ka ne Alaaji Malik moo ma ko wax waaw nee na Alaaji Mbàkke Buso ma ko wax keroog ba këram nga lakkee ma nga taree fa sayxu Mamor Jaara moom Alaaji Mbàkke Buso tër bi yow fa Bamba moo rëy daara fa la bawoo sëriñ bi xëy yabal ko fa sama baay ba alxuraan ji ful ko nee na ma woon la dale saaru sumari fa laa ko torloo ba ci suuf daana tari sumari ba naas daal waaw ba fa la ko taree waaw moo ma ko doon xibaar keroog lakkam ga ba am dil Moustapha ñëw di sanc kër ga sëñ Mbàkke Buso bi këram gi lakkee bi sëñ Mudu Moustapha ñëwee di sanc kër gi sëñ Moussa Ka ànd ca boobu la ko sëñ Mbàkke Buso wax bisub keroog la ne ma wérdu xaadir wa ma yoroon lakk na faltu baadir wérdu ma yoroon lakk na ne ko nag sa wirdu bàyyi wa andil ma ko yut ma sa wirdu bàyyi wa ndax ma sotti mbindum loxoom ma jooja waaye sotti bambaa ko may wirdu wa xaddamal ko may ko lijaasata ba far seexal ko ñi ñoo jàngal sëñ Moussa Ka ñii jànge nañ ci bàyyam sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka kon bàyyam bi moo ko jàngal waaw bàyyam bii de tubarkal la moom boo ko jàngale mu war a am xam-xam waaw yëmu ci waaye sëñ Cheikh Ka mi ma la tuddal léegi waaw jàngal na ko sëñ Cheikh Ka magam la magi sëñ Moussa Ka mooy ki ma la wax naa sëñ Tuubaa ko tudd waaw moom jàngal na sëñ Moussa Ka sëñ Cheikh Ka ba léegi jàngal na ko ndax sëñ Cheikh Ka daa doon magu daara ci daaray baayam waaw daana jàngal ñu bari ba léegi bàyyi ko na foofu dem dëkk bu ñuy wax ngay fukki weer la fa def jàng fa diir bu gàtt dal di ñibbisi ci way juróom ngay bokkut ak ngay mambal la googu déedéet bokkut ak ngay si ñi de waaw bee ngay lan koy wax boobu yàggu fa bi mu dellu si ci way juróom nag doon boroom xam-xam doon fóore sëñ Moussa Ka ku gis ni mu bind xam ne boroom xam-xam la dëgg la sëñ Touba moo barkeel xam-xamam sol ko lu ump ñëpp léegi nag bi mu jàngee ba doon boroom xam-xam nag jaar ci barab yooyu yépp nag bi mu dikkee nag leen dong la xëntewu muy wuti ab sëriñ kon beneen tomb bi mooy ak jébbaloo ci sëñ Touba waaw nga xam ne léegi dem na ba jàng ba am xam-xam ba def lépp ba doon kaang léegi nag bëgg a wut ab sëriñ waaw léegi sëñ Moussa Ka te buñ fàtte ni way juróom wax nga ni ci sëñ Touba la jébbalu way juróom ci sëñ Touba la jébbaloon waaw sëñ Moussa Ka ku teel a doon taalibe bi sëñ Touba la sëñ Moussa Ka bi mu toll ci fukki at ak ñaar la ko bàyyam jébbal sëñ Touba xanaa kon moom njaareem la jébbaloo déedéet bi sëñ Touba di dem ci tukkib gànnaar bi
waaw la ko bàyyam dogale jébbal ko léegi waaye ak jébbalum dëgg-dëgg Ceen Jolof la Ceen Jolof waaw ndax bi sëñ Tuubaa dem ca gànnaar sëñ Musaa ko fukki at ak ñaar la am waaw bàyyam dal koo jébbal waaw boobu jébbalu ngone la waaw kay nag comme yenn saa boo amee sa doom rek ànd ak moom dem sëñ bi ni ko kii sama doom la waaw waaye jébbal naa la ko léegi bàyyam ne ko waaye bu demee ba ràññee nag waaw ba doon responsable dal di dem Ceen Jolof waaw nag kay léegi bi mu dem Ceen Jolof magam jii di sëñ Cheikh Ka mi mu la tuddal waaw moom la àndal dem Ceen Jolof ndeysaan fekk fa sëñ Tuubaa dal di jébbalu ci moom léegi ak jébbalum sëñ Tuubaa moom sëñ Musaa Ka ndax sëñ Tuubaa xam nga ne mi ngi jógee ci tukkib géej gi le 11 novembre waaw 1902 waaw bi mu ñëwee novembre ci weeru juillet waaw la 14 juillet 1903 la sëñ Tuubaa dem gànnaar waaw novembre ba juillet xam nga loolu yàggul waaw yàggul sëñ Tuubaa lu toll ak juróom benn weer la fi am bi mu dem gànnaar nag juróom-ñetti weer la waaw kay nag waaw léegi bi mu dem gànnaar ci yoonu gànnaar wi la sëñ Musaa Ka doone taalibe sëñ Tuubaa ndax baa xam nga ne sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee waaw bi mu ñëwee ba sanc Darul Mannaan muy fii ancien garage bi nekk ak li ko wër waaw Darul Mannaan sëñ Tuubaa nekk na fi lu toll juróom benn weer yoo xam ne ab tànkam jaarul ca jumaa ja bi mu ñëwee ba sanc këru Darul Mannaan gi waaw maanaam tànkam jaarul ci fi ñuy wax Touba waaw kon Darul Mannaan maanaam booba dëkku boppam la waaw kay xam nga Touba dëkk yooyu ay Daaru Xudoos moom laa bëgg yooyu yëpp ay dëkki boppam waaw la seeni yoo dëkk xam bopp la dëkki la yoo xam bokkut ak Touba dara déedéet mu léegi la ko Touba nangu waaw kay léegi la ko Touba ba nangu nanguwaale ay Daaru Rahmaan ak waaw ay Ndindeeg kay, ay waaw. Bogoog Belel ak yooyu yëpp mais benn bu ci ne sa dëkku bopp nga woon waaw léegi nag Daarul Mannaan Sëñ Touba nekk na fi juróom benn weer yoo xamante ni ab tànkam jaarul ca jumaa ja demul ndax fi tax ñu naan Touba dëgg mooy jumaa ji jumaa ja waaw ok léegi sëñ Musaa Ka booba ay atam noonu la toll léegi Darul Mannaan bi ko sëñ Touba sancee waaw daa am jafe-jafe yoo am ah ndax sëñ Tuubaa bi ñëwee Darul Mannaan këru Darul Mannaan gi daa lakk lakku kër googu waaw. moo sabab sëñ Tuubaa dem gànnaar ci ay sew yu bari yoo xamante ni sëñ Musaa Ka netteel na ko waaw këru Darul Mannaan gi ba mu lakkee waaw sëñ Tuubaa daa wax Cheikh Ibrahima Fall waaw ak Maam Cheikh Anta waaw ñu dem Ndar wuti ay lal waaw ku nekk wut fukki lal ak ñaar ndax kër ga lakk na waaw lal ya lakk lépp lakk lépp lakk léegi nag sëñ bi di sancaat ni nañ ko wutale ay lal nga xam ne kër ga sax laata moo lakk ci yor bi waaw. sëñ Tuubaa daa woo sëñ Amsatu Jaxate ba mu ñëw waaw mu ne ko demal ca barab bee nga gasal ma fa waaw sëñ Amsatu Jaxate gas ba mu toll ci yoomu mu ñëw sëñ Tuubaa ne ko demal yokkaat mu koy gas ba lu mu ñëw sëñ Tuubaa ne ko yokkaatal mu koy gas ba mu yëg boppam waaw ba nga xamante ne moom bu duggee ci kaam gi du feeñ ba pax ma sut ko sëñ Tuubaa ne ko gas ko ba mu tolloog yow mu toll ko ba nga xamante ne daanaka pax maa ko sut sëñ Tuubaa ne ko baax na nettu sëñ Tuubaa dala jël ay gaali téere yu bari dal koy dugal ca biir kàmb ga waaw. jël ay mbàjji leen dal ko koy muure fekk loolu mooy xës di jële ci tukkib géej gi bëggul xës day lakk allahu akbar bi kër gi lakk lépp lakk ba mu des loolu sëñ Tuubaa soloon nga xam ni kon sëriñ bi xamoon na ni kër gi day lakk waaw léegi bi sëñ Tuubaa defee jëfloo loolu tegunu ca dara kërug Daaru Mannaan gi dal lakk bi kër gi lakkee nag bagage yëpp jeex nga xam dañuy wax sax keroog même sëñ Tuubaa lim sol la desi ci ay yére laay lépp lakk lépp lakk dara desu fa waaye sëñ Tuubaa gëm yàlla waaye sëñ bi boobu xam na loolu ci nattu yi la waaw faaw mu nangu ko léegi nag bi kërug Daaru Mannaan gi lakkee sëñ Mandumbe bokkoon ci ñi sancaat kër gi nga ni sëñ Mandumbe xabbaan waaw bokkoon ci ñi sancaat kër gi ñu defaraat kër gi ba noppi kër gi nag bu ñu ko defaree faaw mu amee lal waaw mën na ñàkk sëñ Tuubaa wax borom daarul mu waaw sëñ Tuubaa wax maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima Fall ñu dem wuti ay lal ndar lan ko dem wuti jee waaw léegi ba nga xamante ne wuti naan lal yi bay ñibbisi ba àgg dëkk bu ñuy wax gonga mu ngi ci boori Ndula waaw. boo weesoo Jurbel jëm Tuubaa ñu daal di wàcc foofu di noppalu biñ toogee bay noppalu ndax maam Cheikh Fall daa jël lal ya waaw def ko ci ay saako waaw xam nga boo ko defee ci saako tànk lal yi day feeñ day feeñ waaw ku ñu wax te booba lalu weñ yi ñoo daa am lalu yi nga xam ne weñ yu sew la waaw ñoo daan am waaye lal yu rafet la daan doon teyam waaw léegi nag tànk yi day ndiroog ay boppi fetal mi ngi noonu nag léegi waaw asa secret bu ñu wax Demba Ngëri dama ngëri mel na Demba Ngëri nag moo ndax bi mu ñëwee ca gonga dëkku pël la Demba Ngëri bi mu fekkee ñuy noppalu dafa jël loo xam da koy làmb ci saako yi waaw gis tànk lali guddi yi mu dal dem Jurbel ca mbaaxaan waaw ne ko takkal ca waaj ca dëkkandu coono bi bëgg a dal sa kaw sëñ Tuubaa yebal na ay taalibeem li ngeen ko def du sedd mu ko faaw mu fayu xamul sëñ bi moo tax sëñ Musaa Ka ni loolu moo waral mbaaxaan ji léegi bi nga xamante ne loolu am na it mbaaxaan dal di woote dal di woote ca kaw dal di ne sëñ Tuubaa daal li ngeen ko mayoon mi ngi bëgg a ëpp ndax bi ngeen ko jëlee ci tukkib géej gi bi mu dikkee daa waaj ab armée
waaw loolu sëñ Moussa Ka mel na koy nettal kooku ci histoire boobu sëñ Moussa Ka ci la jëbalu sëñ Tuubaa ndax sëñ Moussa Ka mi naan keroog la Bamba sant Sidi Gaawaan mu jënd ay lal andi Daarul Mannaan kon nee naa la maam Seex Anta lay ba ak maam Sëriñ Fall waaw keroog la Bamba sant Sidi Gaawaan mu jënd ay lal andi Daarul Mannaan mook Cheikh Ibrahima Fall Saadix ba Baabil Muridiina këlee lampam ba ca yooyee fan lañ yónni seeni gaay Ndar ñu jënd ay lal ya gënoon fa doomi Ndar fukki lal ak ñaar la ko nekk jënd ci ndigalal Cheikh Bamba lal yaa ànd lal bu ca nekk mel ni weer mbaa xuuru ni furu sin mar fooxatin muy firu Cheikh Ibra Fall fab lal ya def ci saako sëf ci gëléem ngir sutural xam naa ko ba ñu bawoo tamaaka jëm si daru ba romb gonge pël yu jug di waaru ñu seppi sëf yi buntu kër dëmb ngëri ardo la woon ji waaye mbaaxaan ju sori lal yooyu gis naa ci benn ndeysaan boo xam ni ci rajo laay waxee Xuru Mbàkke boo demee Xuru Mbàkke Cheikh Ibra am na fa kër Cheikh Ibra gi ci Xuru Mbàkke waaw denc nañ fa ay doomi Cheikh Ibra yu tuut tànk am na fa néeg boo xam ne lal ca lal yooyu maanaam sëñ bi da ko cee joxaat barkeelu moom la moo ne foofu lalub Cheikh Ibra la waaye daawu ci tëdd waaye lal baa nga fa boo demee ma nga fa gis naa ko ndeysaan waaw loolu day firndeel yow day jeexitu mag ñi daal sëñ bi xam naa pas-pas bi nga ci am daal sëñ Mama Diop maa ngi koy siyaare mu Xuru Mbàkke invité naa ko fi ay yoon moo ma ko wanoon moo la ko wan loolu di kon moo gën a leer lépp waaw ak gaalug Cheikh Ibra gu ne foofu ma ne ko loolu kon moo gën a leer lépp waaw mu ngoog léegi Cheikh Ibra Fall fab la def ci saako sëf ci gëléem ngir sutural xam naa ko ba ñu ba woo tamaaka jëm si daru borom bu gong pëli jug di waaru ñu seppi sëf yi buntu kër dem ba ngëri ardo la woon ji waaye mbaaxaan ju sori mu nuyu leen ndekete boo aw rej la en sa secret waaw di lamb saakooy di lamb lale mu lamb tànki lale nii fittal la Cheikh Bamba day bëgg a jaxaar ngir yàlla keroog la gonte foofu dal dem Jurbel ca mbaaxaan wax ko mbaaxaan nag li bindu lettre di woolu Sëñ Tuubaa mbaaxaan keroog day jël téléphone am dal di woo borom Ndar gaa yëpp yi dégg li muy wax ndax lépp ay tuuma la waaw léegi keroog la mbaaxaan dal di jot ndigal woolu Sëñ Tuubaa dañu wax ne mbaaxaan day jóge njëriñ waaw dal di ñëw fu ñuy wax Mbàkke Baab Mbàkke Baab bi mu dikkee ba Mbàkke Baab fa la campé di woolu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mu amul ndigal a dem sëñ mu duggee jëmooy ak maam Seex Anta lay bal keroog bi ñu àggee mbaaxaan dafa mer dal di nu soxlawu ma leen Sëñ Tuubaa laa soxla wóolu ma leen Sëñ Tuubaa laa soxla ni diggante fii ba Ndar man maa ko yilif bu ma neexoon lépp di doom léegi Sëñ Tuubaa jotul ndigalal dem baa xam nga ne mbaaxaan takkub armée dal di ñëw Daarul Mannaan gii mbaaxaan takkub armée bésub àllarba bésub tey la mbaaxaan ñëw Daarul Mannaan la 7 juillet 1903 la mbaaxaan ñëw Daarul Mannaan ci yàlla nga xam ne bis bu mbaaxaan ñëw Daarul Mannaan dañuy wax ne bi bis bu dellu see la Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi gànnaar waaw mbaaxaan keroog bi mu dikkee ci circonstance boobu la Sëñ Tuubaa teel xës de garab bi ma esrawoon waaw Sëñ Jóob Dagana mi ngi ko wax ci Irwaaw Nadim bi wa fii tilkal ayaami axraja lahum as-sayxu xetxatan hajibatan waxaala in xuri at bayna aydil jaysi fala say a tasmahoona aw tarawna mi ma yasookum wa hiya murattabatun min hurufi rahmani rahim rabbi bi ma yasrawoon loolu de leer nañu moom Sëñ Jóob Dagana moo ko bind Sëñ Tuubaa bi nga ko bindee da ko jox naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Aliyu al-Yanqoobi ni ko saabul soldaar yi ñëwee na nga ko jàngee kem jàngeen kuy nodd nga xam ni kon sëñ bi mi ngi toogoon di xaar soldaar yi ñu ñëw waaw ni ko saabu armée bi ñëwee na nga ko jànge kem jàngeen kuy nodd nga xam ne jàng na ko ñetti yoon Sëñ Tuubaa ne ko baax na keroog bi mbaaxaan ànd ak soldaaram yooyu ba agsi Daarul Mannaan Sëñ Jóob Dagana nee na magi taalibe bi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kër Sëñ Tuubaa gi keroog danoo mel ne bisub xiit la mooy danoo banque seeni loxo seen yoon nekkul ci mbirum ndax Sëñ Tuubaa moo leen ko digal waaye gis nga yàlla ni mënee faruwaayam keroog bi nga xamante ne xës dëgg gaa ngi jolle muy xës dëgg rab bi may saramal gii keroog bi xës dëgg yi jolle mbaaxaan ak àndandoom yooyu danoo nekk ci ay coonaaki mettit nga xam dafa mel ni ngànnaay lan leen dóor ñuy daanu nga xam dafa mel ni ngànnaay lan leen dóor ñuy daanu ngir di sayu xës dëgg rab bi may saramal googu ci jamono boobu la ko Sëñ Tuubaa génne ca Daarul Mannaan même bu àggee Daarul Mannaan sax kërug Daarul Mannaan gi ba fa àggee dana la wax xeej bi nga xam ne ci la mbaaxaan gaal gi nga xam ne ci la mbaaxaan dóoroon xeeja bu mag bi waaw ba suñu jonni tey bàggee ñëwoon la gaal dëgg la gaal gaa nga fa waaw léegi mbaaxaan bi mu dikkee jarul ci bunt bi daa xool fu ko bëtam may mu jaar fa bi mu dikkee fii nii gis ni fii du bunt ngànnaay la jël def ko muy bunt mu jàll waaye keroog bi xës dëgg rab bi may daano waaw dafa mel ni dañ leen sotti asib ñenn ñi di saw fa ñu taxaw ñenn ñi di def leneen ñenn ñi di jóge ca kaw ni tellu ci suuf daanu moo tax Sëñ Moussa Ka ne
na yónneen noté woon noonu buuri xaxtaan la daam Mbàkke noté mbaaxaan fa Daarul Mannaan barki sëñ Tuubaa loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax circonstance boobu la sëñ Touba dal demee gànnaar léegi nag xam nga mbaaxaan nee naa la wóolu na sëñ Touba sëñ Touba amul ndigalal wuy ji waaye bii sëñ Touba am na ndigalal wuy ji mi ngi soog a wuy ji dëgg la sëñ Touba daa dem Mbàkke bab di wuy ji mbaaxaan keroog bi mi dem am na ñu àndal ci délégation bi sëñ Moussa mii naan keroog la Bamba gonte Daarul Mannaan war ca karot ga xam nga yooyu xeetu war waay la yoo xamante ne borom barke ñoo ko daan war karot waaw keroog la Bamba gonte Daarul Mannaan war ca karot ga togg Sidi Gaawaan maam Cheikh Anta waaw nga xam ne wuy ji gii nag ci la sëñ Touba jaare ci dëkkub bàyyib sëñ Moussa Ka boobu nga xam ne noonu la sëñ Touba noonu la sëñ Moussa Ka jébbaloo ci sëñ Touba keroog la Bamba gonte Daarul Mannaan war ca karot ga togg Sidi Gaawaan ba mu ñëwee ba jublu Mbàkke Bari la dal di woolu naari waa gànnaari muy Mahmoudou Fall ak sayxu naa ñu dab ko kële ko togg ca gërëm gu muur ko baa xam nga ne sëñ Touba bu daan wuy ji des koy muur sëñ Touba benn borom der bu ñuul du ko jege sëñ Touba bu daan wuy ji tubaab bi dañ koy muur Mahmoudou Fall ak sayxu naa ñu dab ko kële ko togg ca gëlëm gu muur ko waaw sëñ Touba bu daan wuy ji dañ koy laqartu kenn dawul nangu persante wu ci kanamam ba mu ñëwee ba jublu ba mu ñëwee ba am na feneen fu ma keroog la mbaaxaan wóolu Cheikh Bamba fa mbàkk gépp yi bëmb Cheikh Bamba bañ yebal ca maam Cheikh Anta Cheikh Moudou Gueye jëmoo ñu dal di gont ba ñu ñëwee mu mer di xul naa mer di du ma wax ak yéen abadan maay garde tay réew mi maa ko moom dond naa ko ñetti at ak juróom yi mat am naa ko loolu tubaab bi moo doon lii nga xam ne la ko sëñ tubaab tontu daanaka du jaar ci rajo kéemaan la nga xam ne keroog bi sëñ tubaab wuyu ji bi mu demee ba jublu dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bab daa gesu ci mbooloo mi moom sëñ bi dal dina ana ko mokkal xës dëk sin diidi ah ana ko mokkal xës dëk sin diidi am ci mbooloo mi ku ne feset ne maa ko mokkal kooku mooy sëñ ma xujja mbay sëñ ma xujja ma dëkk Longoor waaw Longoor Bamba ni ana ko mokkal xës dëk sin diidi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke Doodi sëriñ ma xujja mbay ma dëkk Longoor ni maa ko mokkal Bamba naa ko waaw góor nga xam ne sëñ ma xujja mbay mooy ni maa ko mokkal sëñ Tuubaa ne ko waaw góor jàngal sëriñ ma xujja mbay ma dëkku Longoor ni maa ko mokkal Bamba naa ko waaw góor muy way ba jot wa dammeran ca way wa naa ku la dayin ma naa ko doy na xam la lu wusali mët la àgg am na not naa samay noonu njëkk tey lii wér na ab sox du tàkkati ci Mbàkke ak Daaru te ku fi ñëw saxol su delloo waaru nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu jàngalu xës ak sindi bi mu àggee ci wa dammeran ku la dayin sëñ Tuubaa dana ko jërul muy àgg moo tax sindi waaw sëñ Tuubaa ne ko ba mu àgg mukk moo tax xës dëk sindi ak ay cim noonu nga xam boo ko jàngee ba wa dammiran bu la waaw boo ci royee sëñ Tuubaa bu la neex ba mu àgg moo tax muy way ba jot wa dammiran ca way wa naa kulla dayin mën naa ko doy na xam la lu wusolin mët la àgg am na not naa samay noonu njëkk tey lii wér na ab sox du tàkkati ci Mbàkke ak Daaru ba sunu jone tey déggoo ko fu mu tàkk mu ab sox du tàkkati ci Mbàkke ak Daaru te ku fi ñëw saxol su delloo waaro léegi nag sëñ Tuubaa jot na ndigalal dem wuy ji wuy jëm boobu nag mooy yoonu gànnaar wa yoonu gànnaar woowu nag la sëñ Tuubaa jaaree dëkkum ndiliki ga sëñ Moussa Ka ne waaw mi ngi fa jaar même heure bii net ginnaaw takkusaan daanaka la sëñ Tuubaa gont waaw ginnaaw takkusaan la fa sëñ Tuubaa jaar takkusaani suuf la sëñ Tuubaa jaar ndiliki màggal gi moo waral màggalu ndiliki moo waral màggalu kànk gi màggalu kànk gi fan yii la woon waaw baa xam nga ne suñ jotaay bi du asaar ndax sëñ Tuubaa ci weeru gàmm wi waaw la demoon la doon wuy ji ci weeru gàmm wi la doon wuy ji moo tax sun jataay bi du asaar tubarkalla léegi sëñ Moussa Ka fa la jaaree ndilliki xam nga nee naa la bu daan wuy ji dañ koy muur waaw gis nga keroog ba mu fay jaar dëkk bépp doona daw sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa bi mu duggee ci dëkk bi man la gis moo tax mu woo ma ñëw ma ana sa baay wool ma sa baay mu woo sama baay mu ñëw sama baay bi mu gisee sëñ Tuubaa daa tàmbalee jooy nee na sëñ Tuubaa ne ko bul jooy damay dem te dellu si bu ma dellu si li war a baax lépp ci sama loxo la ko suñu borom di jaarale ne ko bul jooy mukk bàyyib sëñ Moussa Ka dal jàpp ci loxol sëñ Moussa Ka ci même jataay boobu la jël jàpp ci loxol sëñ Moussa Ka jébbal ko sëñ Tuubaa waaw nga xam ne kon ku teel a doon taalibe sëñ Tuubaa mooy li ma la expliqué léegi dëgg la waaw nga xool Buur Siin Kumba Ndoofeen Buur Siin xam nga danañ ko tudd waaw Buur Siin jëf ju da cee jëf ju rafet mooy ba nga xamante ne mbaaxaan mi ngi wàcc ñëw Daarul Mannaan waaw Buur Siin daa gaaw ñëw Daarul Mannaan ngir bañ mbaaxaan yónnee fi daf teg ay ngànnaay yooyu sëñ Moussa Ka mi ngi koy nettali nga xam ne maa ngi lay wax léegi ne la ma wax la bis ba Bamba gontee daaru muy Daarul Mannaan jëm Ndar ba wéy gànnaar ba naar yay waaru fukki fan ak juróom-ñenantee gaaw la Bamba gonte daaru dal di saaw bi bis la soxna mos li doom jay màggal ba tax ma way ko yàlla naa ko àggal noonu la koy topp ba naan
keroog la génne dox fa darul man naan maam Cerno jox ko fasu sii di gaawaan ba mu ñëwee borom bu Mbàkke baar yi la dal di wolu naari waa gànnaari Mahmoudou Fall ak sayxu naa ñu dab ko ko togg ci gërëm gu muur ko moom laa la wax léegi dama ne sëñ Tuubaa bu doon wuy ji dañ koy muur ñëpp koy làqartu ndax bëggoo ñu gis la nga dend ak sëñ Tuubaa ñu yaakaar daa am information yoo koy jox moo tax ñëpp ko daan daw sëñ bi moo tax bu ñëwee ba jamono ji nit borom der bu ñuul toog ci écran di wax lu ñaaw sëñ Tuubaa ay ba ñu woo ko fàttali ko démb de waaw wax dëgg yàlla sëñ Moussa Ka nee na ca takku sànni suuf la romb saabaay fekk na dëkk bépp as cay saawaay mooy dëkk ba kenn nekku fa waaw ñëpp as fa buntu jàkk ja la woolu saabaay dal di nuyoo moom ne ko yaa di saawaay fekkut fa kenn ku dul man ca dëkk ba du mag du ndaw ñun ñëpp daw ngir xare ba sëñ Moussa Ka ne man rek la ma sëñ Tuubaa fekk xaw sëñ bi xool joj taw feex fekkut fa kenn ku du man ca dëkk ba du mag du ndaw ñun ñëpp daw ngir xare ba saa bàyyi nuyoog moom dal di jooy di bis bisi mun naa ko fas biir léegi ma dal di dellu si sëñ Tuubaa ne ko muñal léegi ma dal di dellu si mu romb kànk dellu laaj Mor Mamou Sarr teg ca sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar bam saafoxanteeg ñoom la wéy jëm bayti fa toolu baytee la wàccee atti fa la jullee timis guddik dibéer ja ndawal borom gaawaan ni seef ak reeja muy njóogu njaay naa ko borom gaawaan nee na nga dem Jurbel ja ngay fanaane moo tax dëkk yooyu mu jaar màggalug ndulaak màggalug ngaaboog yooyu yëpp lii mooy sabab bi jaar gi fa sëñ Tuubaa jaaroon xam nga may naa la ba mu saafaanteeg ñoom la wéy jëm bayte fa toolu bayte la wàccee atte dañu wax ne daa romb ñaar ñoo xamante ne dañu xëccoo ci diggu tool kii naa lii la kii naa lii sëñ Tuubaa ñëw atte leen mooy atte boobu sëñ Moussa Ka wax léegi foofu la sëñ barab sëñ Moussa Ka jàpp ci loxo sëñ Moussa Ka jëbal ko sëñ Tuubaa waaw boobu nee naa la fukki at ak ñaar la am waaw sëñ Tuubaa ne ko daa toll ci njàng nan ma ko téyel ba ma lii léegi nag bi sëñ Tuubaa demee ci tukkib géej gànnaar bi ba ñibbisi ba dem Ceen Jolof la sëñ Moussa Ka dem Ceen Jolof fekk fa sëñ Tuubaa boobu bi muy dem mi ngi am fukki at ak juróom-ñeent xam nga nee naa la bi ko sëñ Tuubaa bi ko bàyyam di jëbal mi ngi am fukki at ak ñaar bi mu demal boppam fukki at ak juróom-ñeent la am ànd ak magam ju ñu wax sëñ Cheikh Ka waaye demen woo moo yéeme demen woo sëñ Moussa Ka demee Ceen Jolof kere bi muy dem dani man moom bu ma àggee sëñ Tuubaa na ma xàmme rek sëñ Moussa Ka waaw bis bu ma xàmmee man wutatu ma fa dara bu sëñ Tuubaa xàmmee sama jëmm ji ba mën a jaar sama tur naa faatu rek bis ba mu jëbbaloo ci Seexi Bamba la xasaale kuy murit jël yan ba bis ba mu joxee ruuxam nga Bamba la ne woon du man di dellu saa kër bàyyi naagu nan gis naa garab goo xam ne ñor na neex na ku mus ca meññan ma sa xeet waree na insa arabu naa danaa yéeg tere ya bàcc ko lépp jox murit di añee sëñ bi gis nga woowu léebu waaw léebu na lu gis naa garab goo xam ne ñor na neex na waaw ku mus ca meññan ba sa xeet waree na insa arabu naa man sëñ Moussa Ka insa arabu naa danaa yéeg tere ya bàcc ko lépp jox murit di añee loolu lii la da xas keroog ba Jurbel xam nga loolu kon mooy wala fal yi mu wisaare feeñ na waaw nga xam ni kon yéeg na ci cere ba bàcc ko jox murit jox na murit fi ne nii murit boo toogal boo xoolafal sëñ Moussa Ka xol ba sedd yàlla xam na ko yàlla xam na ko wala gis naa garab goo xam ne ñor na neex na ku mus ca meññeen ma sa xeet war ree na insa arab naa danaa yéeg car ya bàcc ko lépp jox murit di añ ya loolu lii la dal di xas keroog ba Jurbel lii may wax nii moom talifu ko doomam moo ko talif doomi sëñ Moussa doomam ju ñox sëñ Saliou ko moo ko talif lii may wax gis naa garab goo xam ne ñor na neex na ku mus ca meññeen ma sa xeet war ree na insa arab naa danaa yéeg car ya bàcc ko lépp jox murit di añ ya loolu lii la dal di xas keroog ba Jurbel billaahi kii du keroog la jaayante dundam ci Bàmba seeral ko waa kaamil waa baree ba ak kaamil ba dal dina bis bu xamee saa tur wi ràññee jëmm ji naa dal di faatu doylu naa àdduna ji bis bu ma sëñ Tuubaa xàmmee moom defatuma ci àdduna dara bis boo xamee saa tur wi waaw ràññee jëmm ji waaw naa dal di faatu doylu naa àdduna ji xam nga ñooñu sëñ bi pas-pas bi ñu daan doxee moo doy war waaye nag li ci yéeme mooy dafa agsi rek fekk sëñ Tuubaa di liggéey aw sàkket mag ñi liggéey aw sàkket sëñ Tuubaa sori ko loolu sëñ Moussa Ka woogu ba jëkkëre dem jàpp ci sàkket wa di ca wane doole ju métti waaw la ko sëñ Tuubaa sori sëñ Tuubaa da koo sori lool waaye dana ko Moussa ndànk bi ko sëñ Tuubaa ne Moussa ndànk sëñ Moussa Ka dafa daanu xam nga moom dana wax naa na ma sëñ Tuubaa xàmmee rek waaw waaye sëñ bi xoolul lu yémi loolu ni ko Moussa ndànk sëñ Tuubaa ne ko Moussa ndànk Moussa ndànk sëñ Moussa Ka daanu xam mooy bis bu xamee sa tur ràññee jëmm ji naa daldi faatu doylu naa àdduna ji waaw seere sa mooy bis ba mu leen di gasloo sàkket wu nekkoon fa wetam moom mbooloo mu di ca kër-këri ba xaw caa gaañu ba mu ne ko Moussa ndànk mbir ma xàccu sëñ Tuubaa ne ko Moussa ndànk sëñ Moussa Ka daanu jël xam sëñ Tuubaa ñu andi ko fa bi ñu ko andi sëñ Tuubaa daldi ñaan tifli ci gémmi gi daal koy taf ci boppam
oh yow ko yaa ngi doog wax lu tax sëñ Moussa Ka garaw. sëñ bi moo tax sëñ Moussa Ka mooy ne sëñ Moussa Ka dootul noppi mukk. barki si amatul sañ-sañu noppi. billaahi. waaw ba naan bi sëñ Tuubaa tiflee ci gémmiñ nga noonu la mujj yëmu ci waaye. dal ne fa seen ndaw ngir cofeel gu rëy ga. ba mu xeqee mu róof ko mbóot ful pay ga. waaw bisub keroog la jot ca sirub Moussa. keroog ba muy déyale ak naa Moussa. ñeent fukki fan yam am di woo boroomam. buur yàlla dënniir lu ko xañ ko nguuram. leer ga ko gindi woon fa doj wa wër ko. ba mu xàccu foofii la ko rof mu yëg ko. keroog la buur tànn ko muy kalaamam moom it mu tànnal na ko ngir maqaamam. waaw. kon sëñ Moussa Ka amatul sañ-sañu nopp. léegi beneen tomb bi bu ma gàttalee tomb yooyu. ndax tomb yi ma la wax bu ci nekk. man moom mën naa caa wax lu dul jeex. maa la ko wax. waaw ndax man moom sëñ Moussa Ka rek ay sama yitte moom. waaw léegi beneen bi mooy commencement taalifam. waaw xam naa ñu bari ñuy topp émission bi moom. moom bii la nga xaar moom. waaw bii de moom. commencement taalifu sëñ Moussa Ka. tubarkalla. waaw bii moom lay xaar. ayca. sëñ Moussa Ka commencement taalifam. bi mu soo ko commencé taalif. ci arab la doon bind. arab. waaw. ci commencement taalifam. waaw arab la doon bind. ci yàlla. nga xam ne bind na lu bari. bi muy commencé taalif dañuy wax ne daa jël aw këyit. loolu ci njaareem la ci kanamu sëñ Tuubaa. waaw bind ca juróom-ñaari bayit ci arab. waaw bi mu ko bindee ba noppi mënu ko yóbbu jox ko sëñ Tuubaa. ah daa xool ci magi daara ji. waaw dal di ne sama taalif yi sama këyit wii. sama lef yi képp ku mën a gis def pexe ba sëñ Tuubaa gis ko. boo ñëwee ma jox la sama jàllabi bi. bi mu koy wax di ko wax am mag ma ko gis am na ñu ne sëñ ma fëri njaay la. sëñ ma fëri waaw. bi mu ko gisee dal di xam ne kii li muy wax ñor na ko. mu jël këyit wa dem ci wetu sëñ Tuubaa téye ko nii. téye ko nii rek. waaw sëñ Tuubaa di xool këyit ba mu yàgg ne ko. lefoo laa sopp a gis mooy këyit woo laa bëgg a gis. waaw sëñ ma fëri njaay jox ko sëñ Tuubaa xool ba mu yàgg ne ku bind li mën ko Moussa Absa. boobu wuy juróomi jéngi leen ko daa dakkante rek Moussa Absa. sëñ Tuubaa daal koy delloo ne ko sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ne ko Moussa bàyyi li ngay def ak fi nga koy defee te dem liggéey. loolu la ko sëñ Tuubaa njëkk a wax. sëñ Moussa Ka delluwaat. xam nga juróom-ñaari bayit dem yokkaat ci yeneen ba mu fukk ak ñaar mu defaat noonu it sëñ Tuubaa di ko gisaat sëñ Tuubaa ne ko Moussa waxuma la nga bàyyi li ngay def ak fi nga koy defee. te nga yokk yëmu ci waaye ne ko Moussa yaa ngi may ras di nga ma jot sëñ Moussa ne ko Mbàkke jot la rek laa bëgg. sëñ Tuubaa xëcc ko taf ko ci boppam ne ko des na la dimbali waaye jaloor rek ginnaaw borom. kon xam nga gis nga waxin. mag ña li tax ñu garaawoon. mooy ci biir wax sax ndeke. dinañ la tere dara fekk dañ la cee jox ndigal. waaw. xam nga lu ma koy xamee. xam waxin dana may nit. lu bari lu ma koy xamee. Cheikh Ibra ba muy jàngale ak taalibe. dañoo wax ne am na ñoo xam ne da leen mës a dóor. sëñ bi woo kii. mbokkam ma est-ce que sëñ Darou Assane. sëñ Darou Assane. ni ko damaa bëgg nga yeddal ma sa waa ji. xam nga léegi sëñ bi daf ko ni yedd ko. sëñ Darou Assane xëcc ci Cheikh Ibra ba ci ginnaaw sàkket bi ni ko daal. sëriñ bi bëgg na ci yow ñun ñii dañ koo mënewul nii nga koy defee. waaye bu ñu ko mënewul nii defee ko nii. waaw nga defee ko nii. xoolal xam nga def ko ni yeddal ma sa waaj. moom mu dem di gërëm Cheikh Ibra ak di ko gën a ñaax ci loolu. ci jëf ji léegi sëñ Moussa Ka tam dafa bind ñaata bayit nga wax juróom-ñaari bayit. juróom-ñaari bayit. sëñ bi ni ko baal li ngay def te nga dem liggéey. mu dem dolliwaat kon moom. daanaka jàpp na ni. sëñ bi da koo soññu ci yëf ya. waaw ni ko demal nga góorgóorlu yokk li nga def. waaye yëmu ci waaye gis nga bi mu waxee loolu. waaw. ni ko danga may raas mu ne ko li fekk bàyyi woo wax joxoñ yonent bi salaam di ko wax man du ma bàyyi dara joxoñ. ma nga noonu. sëñ Tuubaa xëcc ko taf ko ci boppam ne ko des na la dimbali waaye jaloor rek ginnaaw borom. ne ko li tax ma dàkk yonent bi salaam di ko taalif ci arab ay mbokkam dañuy arab ci damaa bëgg lii may wax ay mbokkam xam ko ne ko boo liggéey boo ko def ko ci wolof ndax ñi ñëw sama gannaaw xam ma. kon xam léegi kon am na ci léegi ndigal plein nag. loolu lii ma lay wax it ay bayit la yoo xam mën naa ko firndeel. waaw sëñ Saliou ko dafa waxoon ni ndax sëñ Moussa Ka taalif da ko daan dikkal. mu naan dikkal ko bis. mu fëkk wenn xertaas. xertaas mooy këyit. waaw def ca juróom-ñaari bayit arabi faas. dal di ko gaaral mag ña daa wër Bamba. ñaan leen dimbal ku ko ci wan yaaram ba. danaa fas ak moom wëlle réew jàlle bi. bii ma fi yor ku sax ci jub yor caay bi. am ko xalam positif ba jël xertaas wa kem ñettu fan ngir jekku Bamba ak taas wa. ba mu ñëwee ba jàlloog yaram ba. mooy ba mu ñëwee ba jàlloog sëñ Tuubaa di wër këyit wi nii muy jàllawle. waaw surtout mooy bi ko sëñ Tuubaa xoolee ba mu yàgg. surtout Bamba ne ko woo wii xirtaas. laa soppa gis. waxam ji def ci noonu xaas. ba mu ko yëree ni ku ko def ci fere yi ñu ne ko Moussa Absa yër na téere yi. nañ ma ko woo xali la wax ca saasa. boo man ca daaree Bamba jot message ba.
boobu sëñ Moussa Ka nekku fa sëñ Touba ni nan ma ko wool sëñ Moussa Ka dégg wax ji dal di ñëw. loolu mooy commencement taalifam ci lu gàtt. waaw léegi it nga xool ni fànn goo tudd sëñ Moussa Ka bind na ci. sëñ Moussa Ka bind na ci tawhid. waaw mooy xamle yàlla li sëñ Moussa Ka bind na ci lu bare. xamle yàlla. sëñ Moussa Ka ndax même buy taalif sax commencement. fa mi tàmbalee alhamdulillahi rabbul alamin naa sant rabbul har si julli ci la min ak ka bari lu bind ci sa borom. beneen bi sëñ Moussa Ka bind na ci fiq waaw bind na ci lu bare. am na ci boo xam sax ci wàllu julli lay wax. waaw ma wax la fukki nit ñoo xam ni lu julli ñoo cay sonn. fukki nit ñoo xam lu julli ñoo cay sonn. wax na ca lu bare fekk sëñ Moussa ñi ñi dañoo gëstu sëñ Moussa Ka waaye fànn ganu sëñ même machine même calcul ni sëñ Moussa Ka bind na ci calcul waaw ci marché Mbàkke Bool bii la dem waaw waa ji war a wàccoog moom di wut machine calcul amu ko mu tarif xës na sànni ko bu ma ci duggee mooy lii waaye danaa ci mos a ñëw sëñ Moussa Ka bind na ci tasawuf waaye war nga ci mosal ay baat de sëñ Moussa Ka bind na ci tasawuf waaw lu dul jeex sëñ Moussa Ka bind na ko ci. xanaa kon nattoo di karkaraan moom ci lan la ko bindee. nattoo di karkaraan histoire bi tax mu bind ko. waaw maam Seex Anta demoon Segu. waaw kay waaw jàllal. demook maam Seex Anta Segu. waaw yooyu danañ ci ñëw insha allah waaw du ma bëgg détail dama bëgg jàll. waaw tasawuf sëñ Moussa Ka bind na ci lu bare. demal ca dénkaaneb sëñ Mor Cissé. waaw boo demee ci dénkaaneb sëñ Mor Cissé. am na lu muy wax loo xamante ne lépp da nga xam lii ca tasawuf lay dellu. ca tasawuf waaw. bind na ci tasawuf lu dul jeex. yooyu yëpp ay delluwaay la yoo xamante ne bu nit ñi gëstu woon bindu bi sëñ Moussa Ka yow sëñ Cheikh. waaw danañ xam ne sëñ Moussa Ka fii ñu koy classé sax nekku fi. barki sëñ Tuba Mbakke ca góor yàlla yu mag la bokk. sëñ Moussa Ka bind na ci siira bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw barsan rek. barsan ji moom kay jar sori barsan rek. fi ne siira la ba mu tàmbale bismillahi xasimi sahni yàllaahu. waaw xadib tadaatu bi nazmi durri yàllaahu. durrun yu di u. juduudal Moustapha wa umu. rahu wa mawliduhul muxtaar yàllaahu. xifoo li matni rasulillahi wastamihoo wa ansitoo yaa malaalil xaq yàllaahu. jug leen taxaw. waaw diglu lii may wax Muhammadana. sallallahu alayhi wa sallam. jug leen taxaw. waaw diglu li may wax Muhammadana. min mawlidil harabil mansuuri yàllaahu. ndeysaan gis nga wolofal boobu. bu garaaw la. bun sàggane suñu bokk tijaani nangu ko. déet moom kay ñu ngi ci noos bu baax. kon mi ngi noonu. waaw wax ne mawlid ya gaaya wesar. laay way ci biir laay way prime wolofal. prime wolofal. waaw prix maanaam muy firi. da koy firi. ok mawlid ya gaaya wesar laay way prime wolofal. ndax yenn jaahile xam max naa yàllaahu. allahu akbar damay xamal gaaya daa. waaw mawlid lu tax ñu sawar. ndax yàlla fuñ toll naa yàllaahu. cay wax ba naan. ngir xam nga daa dellu ci yeneen téere. ndax téere yu bare la dajale. waaw mënoon na maa woy yaaram. waaw kon mënoon naa woy arab. waaw mënoon na maa woy yaaram waaye kon ku xamul xam ti li tax tagg yonneen war nu yàllaahu. xam yàlla. xam fa mu teg yonneen ba war na ku ne. ku leen xamul yàlla bon xam ko kooku yàllaahu. danaa fi woy turi maamam. ma xawaari xihim ak muhjisaat ya mu daan def booba yàllaahu. laa ilaha illallah. min fay de bahril manaawi yaa na di mu la naa xaraftu sannas ma fil mansuur yàllaahu. wal mawlidu durri téere yi la sukkandiku ba way ko. waaw xam nga barsan li tax mu taalif ko. sëñ Basiru moo koo digal mu taalif ko. sëñ Basirum sëñ Touba. waaw moo koo digal mu taalif ko loolu sax moom mi ngi koy wax ci biir. waaw ci tërjumaan ji la koy wax. waaw wax na waaw. wal mawlidu durri. waaw ab téere la. waaw wal barhi laa njëkk a way booleeg manaawi wal barsan ji yàllaahu. mel ne dañ koo laaj mu ne ngir am na ay xissa yuy ñëw fii tafee du fa ñëw waaw. moo tax ma booleet seen mawlid yàllaahu. kon da ngay gis nga xam ne moom daa kimle téere yooyu yëpp la boole. def ko ci biir barsan. yëmu ci waaye. jaar-jaare buur ya jiitu. waaw sëñ Moussa Ka wax na ko. dëgg la. sëñ Moussa Ka mi ngi ñuy fàttalu dee. dee sëñ Moussa Ka taarif na ci téere bu tudd naa jéem a buurati. man Moussa te jéem a dëgër. te jéem a fedd la ak njëbbal te fedd la ngor. te jéem a farlu. waaw te waaru sàkku ngërëm. wallaay ndeysaan. yëmu ci waaye ca biir lay wax yonente bu fi jaar ak noo fi jógee wax na ko. ci naa jéem a buurati wax banaan loo ruq-ruq barab. waaw dee ñëw fa bis di la wër. te loo ko bernde lu dul sagru du génn sa kër. bu dig ba jeexee. ba ruugay wuy ji yàlla keroog. mooy gën a métti juróom-ñaar fukki rab buy sar. bis buñ la dee jagte yóbbu suuli ba ñëw ba jooya dal ñu xëccoo alal ji ak la nga jur. suñu Moussa Ka mi garaw na de. yemu ci de nee na. nga wéete wéet ne cundum yow rekk loo jëfuloon. dootoo ko am sa alal ji yóbbuloo ko fa far. bu duggee ci biir bàmmeel. waaw nga wéete wéet ne cundum yow rekk loo jëfuloon dootoo ko am sa alal ji yóbbuloo koo far. yemu ci waaye nee na loo soo demee. ci biir bàmmeel. lut jëf ji yiw du fa saf.
laa ilaha illallah. mu nakkirun wa nakkirun ñooy taxaw di la xar. munkar ak nakkir seen mbol da yaa gën a rëy. ngir doomu aadama yii. ak jinne yii suñu boole woon yëngal gu du wér. sëñ Moussa Ka ne mboolem jinne ak doomu aadama yi bu jàppoon bu bëggoon a yëngal mbol de gi munkar ak nakkir yor du yëngatu. seen mbol da yaa gën a rëy. waaw ngir doomu aadama yi ak jinne yi suñu boole woon bëgg koo yëngal. yëngal gu du wér. barki sëñ Tuubaa Mbàkke. seen gët ya. ñoo gën a xongub jant buñ la waxee. gémmiñ day gën ay farñeent sar. boo tontuwul la ñu lay wax mbol de dal ci sa kaw. bàmmeel ba naj la ba jiidi ak jaan ya farñeent ca sar loolu ci wàllu dee la ko wax. ndeysaan. sëñ bi ku mën a waare mooy sëñ Moussa Ka. borom Tuubaa Mbàkke. wax na ci wextanu dee it. wax na ci lu dul jeex. dëgg la kon dangay gis ne foo dugg. yëmu ci waaye. ba léegi ñu ngi ci taalifi sëñ Moussa Ka. sëñ Moussa Ka am na leneen lu mu bind lu ñuy wax wasit niswaan. wasit niswaan. wolofal boo xam ne jamono ji lang wu nekk sëñ sax waroon nañ ko ci bind. wu mën a jàjj. waaw wasit niswaan ci ñaar la ko jëmale. waxambaane yi ak jigéen ñi. sammaytuha wasiyatan niswaani. mina subbaani. sammaytuha tuddi naa ko wasit niswaan dénkanab jigéen ñi. waaw wakkulu xaafilin ak képp koo xam dafa sàggan mina subbaani ci waxambaane yi. xam nga ko digal mu taalif ko. sëñ Mor Dia. sëñ Mor Dia. njar waaw. sëriñ Mamar Dia. moo ma woyloo way wi. di laaj solo jigéen ñi xaw ma lay wi. kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw. bañ xam ne bëgg naa lu baax a néew. ab xaj ba mat kenn mënu koo teree boobu ku tàbbi tool borom mu naa la boobu. est-ce que defoo ni. ci sama xam-xam bu gàtt. jotoon na maanaam njabootu sëñ Moussa Ka. defar lu mel ni musée. waaw. musée nga xam ni. dañuy jël mboolem taalifam yi benn bu ci nekk. ñu def ko fa nga xam ni su boobaa. yow bu ñuy jàngale sëñ Moussa Ka. danañ mën a lim fi taalif lépp. ndax yow téere yi nga wax yi yëpp. yi ci siiw bariwul. déedéet yi ci bariwul. waaw li waral loolu mooy yi jàngkat yi di jàng rek. mooy ay xarnu beeg. waaw ay xam nga am na ci yoo xam ne. naa jéem a buurate. waaw ay kay yooyu. nattoo di kirkiraan loolu yaay. te am na boo xam sax jamono yi yaa ma ko yónnee woon. waaw maa la ko yónnee woon maa ngi ci na bi. waaw maa la ko yónnee woon boobu. mooy war na noo sant yàlla. war na noo sant xayral xadimi. waaw xam nga boobu tam. bu am solo la. bu am solo la. waaw ak lu mel ne waa ji Moussa waaye loolu nga waxit danaa profité santaan njaboot gi bu baax ca taxawaay bi ñu ci am. macha allah. ku mel ne sëñ Abdoulahat Ka moom sëñ Modou Kabir Ka moom sëñ Moussa Ka. waaw ku ci am taxawaay la ci mbindum sëñ Moussa Ka nga xam ne. àgg na sax ba di ko def ay son ci cassette yi. ok waaye nag def ko ay livre sax. waaw maanaam fi ne benn xasidaam gu ne. ci wolofal yi. mënees na ko bindaat ab livre. xam nga sëñ Sambay. waaw ku nawoon sëñ Moussa Ka la. lool sëñ Sam. daawul waxtaan ba jeexal te tudd ko. am na wax joo xam ne sëñ bu koy wax. mbégte mi muy àndal ba naan sëñ Moussa Ka. bi muy wax fii naan. sa mbootum xalimaaraw dëbboo su Moussa. waaw taway day ya nga dëkkal tëwoon nañu saa. waaw mag ñi fi nekkoon ay borom xam-xam la doon dégg tasawuf. waaw yëmu jot lu si. ne sa mbootum xalimaaraw dëbboo su Moussa taway day ya nga dëkkal tëwoon nañu saa. waaw ku ko wedd dañu toj sa gémmiñ. waaye sëñ bi wax jooju dañu neex bi ma neex. nee na am na fi wax ni nee daa dem ci xawma mën réew def fa waxtaan. booy tudd njuuj njaaj. waaw nee na mbooloo ma ba ñu fa jógee dañuy dugg ci marché bi. di laaj wala fa la njuuj njaaj ngir am ko ci mun na ko am. njuuj njaaj bu sëñ Moussa Ka bii. waaye njaboot gi nag am nañ ci taxawaay boo xam ne. am na sax yu bari yoo xam ne ñu ngi koy bëgg a génne. ok maanaam def ko ay livre ak ay livre ba pare tam ut musée boo xam ni. sëñ bi ku soxlaatee olofal sëñ Moussa Ka. sëñ bi xam nga ka nga xam day jàngale international mooy sëñ Moussa Ka. waaw ak sëñ Bay Jaxate ñoom xam nga sëñ Moussa Ka sëñ bi moom damay wax ne mbindum sëñ Moussa Ka même yëfër bi sax mën na ca jariñ. xam nga fi ne li ñuy wax mu valable sëñ Moussa Ka. moo valable sëñ Bay Jaxase. waaw sëñ Mor Kayre sëñ Mor Kayre Cheikh Samba Diarra ak sëñ Mbay Cheikh Samba Diarra. maanaam ñoom ñëpp seen njaboot. doonoo war di wut ay musée. def fa seenu mbind. wala boog sax jaroon na ñu ñaan sëñ Muntaxa ci université bii. ñu ko fay jàngale. musée bi ñu def xasida yi. yàlla xam na ko. ñu def fa seen mbind. ba pare di fa jàngale seen wolofal. waris na koo jàngale wax dëgg yàlla day. ndax day doon loo xam ne lu am solo la. sëñ bi day tey de sëñ Cheikh. Mbacke. xam naa ba émission bi jeex du ma la kale du ma la wax dara tey moom dama bëgg ci sa xalaat yu rafet yi wax dëgg yàlla xam na ko. waaw dama ciy bëgg lool waaye nag maa ngi doon wax ne rek sëñ Abdoulahat Ka. yàlla dogal na ko ci amub taxawaay la. am na taxawaay ci dunduk sëñ Moussa Ka ak lii fi sëñ Moussa Ka bàyyi ci mbind mi yooyu. am na ci taxawaay bu réeré nga xam ne. ubbi na groupe boo xam daara sëñ Moussa Ka la tudd. ok daara sëñ Moussa Ka jooju. sëñ Abdoulaye Diop Bichri ma nga fa.
dafay def waxtaan man mii maa nga ca dama fay def waxtaan daara sëñ Moussa Ka jooju sëñ Bassirou Touré maa nga fa dafay def waxtaan sëñ Lamine Diop taalifkat maa nga fa dafay def waxtaan ak ñu bare ci boroomi xam-xam yu fa nekk waaw ñu rek xam-xam sëñ Moustapha Seck werakaan maa nga fa ku bëgg sëñ Moussa Ka sëñ Sam Ka ma nga fa wolofal bi ni ma jàppee dafa ëpp seetal loolu rek waaw ceew ab saw ngay diglu rek dem ba sëñ bi ba waaw kay xam nga loolu sëñ bi te nag man ñi may laaj mbindum sëñ Moussa Ka bare sëñ Abdoulaye Diop mii ba ma ñëw fi wallaay kon kooku am na ci man yéene wallaay ndeysaan man moom yàlla daa dugal sax dama amul ci moom sago wax dëggal dama ko bëgg ngir sëñ Touba dolli ko taw feex ku baax la te bari xam suñ borom defal ko ngërëma sëñ Touba am na taxawaay bu rafet ci jaar ci réew mii waaw ci jéeri ji laay bëgg a wax waa réew mi noonu ma ko defee ci jéeri ji noonu la ko defee ci wolofal géej moo tax jataay bi li may bëgg mooy lii damay résumé rek mooy bu àggatee ci jataay yu bari dana indi benn wolofal jàngat ko déedéet yow xam nga man wax naa la keroog lu leer wolofal yi moom mënta ñàkk ñu koy déedéet mënu ca ñàkk ndax it wax dëgg yàlla loo xam ci saw làng lay wax lu la jege loo xam buñ ko waxee rek nga xam wax jee xam li muy firi sëñ bi loolu daal wax dëgg yàlla waaye it wasit nusaan bi mu lay wax wolofal bu am solo la te du wolofal bu ndaw nag bu mag la bu gudd la waaw boobu gis nga buy soo ko commencé boobu de boo ko amee bëgg naa nga dimbali kay danaa la ko yónnee ci sama téléphone insha allah waaw kay am naa bépp ci téléphone xam nga boobu ci lay wax naan bi wax jigéen ñi naan ahasanallahu jigéen juy mandi ci rek lees ak ber de ànd ak bandi suy naan ci ber bay bëgg a jug ne lacc jaxanamaa ngi koy xaaru moo raw sàcc allahu akbar ahasanallahu jigéen ñi kër gu mu nekk sopp leen ay kalbu góor ñi ak jigéen ñi ñëpp lay caaxaanloo te ku mu wéetal bëgg laa saay-saayloo góor gu ko wattuwul da ngeen dem naar yowmal xiyaamat du ngeen fa jaare wax ni Cheikh Bamba noon na soxna Faati Kura waxal borom miteeli mooy borom musóor yi nan topp góor yi seen naa musóor yu bari fin niiraane ku wattuwul góor ñi du dem jinaane ne sëñ Tuubaa ne seen naa borom musóor yu bari ca sawara ku ci farluwul rafetal ba wan gannaaw góor ñii muy bañ a jaxasoo góor ñi la léwul neen doo dem aljana mukk sëñ bi wolofal boobu wasit nusaan wolofal bu moom da wax ne làng bu nekk waras na ko ci bind dëgg la mi ngi wax ci biir wasit nusaan ma dellu wax la lëf ca dénkub góor ña nga dal di xam ne ñëpp a yem fa ngir ña waaw góor ba ko yàllay bind fonk lislaam moo tax mu bind ko jigéen dib surgaam góor it lu baax jigéen dib yóbbalam ci yoonu lislaam ku amul yóbbal du dem njol màkk mooy sababu kulli nasami moo tax ñu bind ñëpp moom ak aadami te moo ne mooy yóbbal ci mu yoon te di malaan xon na libaasu lan wax ci alxuraan loolu mi ngi wax diggante ñaari way dencante waaw dal di wax ni aatu nisaa saduxaatihinna la dellu wax can yi ëppante woon na koo amul ak canam amuy wërteefam wërlu nga gàdduy ak xam koo amul ak canam amoo koddaayam ak dëkkuwaayam ak la war ci laalam wëru la ko yor sàkkaa yor kuy ñaareel sàkkaa di ñetteel wala nga ñenanteel mooy jigéen boo mënul ci moom ñeenti waroo ko yor wëru ñaareel sàkkaa ngay ñenanteel sàkkaa nga ñette wala wëru la ko yor sàkkaa di ñaareel wala nga ñette wala nga ñenanteel góor gu mënul yenant yi ci soxnaam yoon tas na ab sëyam ci yoonu lislaam góor gu ko man ca di ko def ci lislaam du mel ni ngir mu tas këram fi rek saam am na feneen fi mu wax ni jigéen ji nga xam dafa tas ci sëy ci yoon tasu ko sëñ Cheikh loolu bari na jigéen joo xam day jikki-jikki rek mu neex ko mu tas ca lislaam nangul tas ga sëñ Moussa Ka ne fu mu mën a sëy day njaaloo nee na jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko fayut alal seet ku ko neex mu jël ko ndeysaan sëñ Mor Ndiaye Castor waaw mi ngi lay teewlu bu baax ndeysaan waaw mi ngi ma yónnee ni mi ngi lay teewlu sëñ Mor Ndiaye waaw ku bari xam-xam te baax jàmbaar rek keroog maa ngi topp émission bi ci sëñ Tuubaa ak alxuraan waaw mu ngoog sëñ Mor xam nga nee na jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko fayut alal seet ku ko neex mu jël ko guddi gu ñëw di rëb dundam day njaaloo moo këm sëyal doom yi di doomi njaaloo yowmal xiyaam suy dekk jaare sawara ànd ak borom këram ñu tàbbi saxara loolu wasit nu soan moo tax sëñ bi loolu wolofal boobu moom danaa sawar ci lii ko moom boobu ci lay wax ni waaw nee na iblis sëñ Moussa Ka man daal sëñ Moussa Ka xawma fu mu jànge daal wolofal boobu ci lay wax ba wax la iblis ni mu tudd iblis turam dëgg mooy xasaasil iblis sëñ Moussa Ka moo lay wax fa iblis juddoo iblis mi ngi juddoo ci barabu malaaka la iblis juddoo na yéemi mooy sëñ Moussa Ka da lay wax ne la iblis ndayam ci ginnaaw Dakar lañ ko jàppe ginnaaw Dakar kan waaw gii waaw ndax nee na suñ borom bi mu sàkkee dënd bi
ay mbindeef dëkke ko ay mbindeef dëkke ko ba jinne yi dëkke ko. waaw bi suñ borom bëggee éliminer jinne yi indi suñu maam aadama. waaw bi mu yebanee malaaka yi ñu ñëw di dàq jinne yi. biñ leen dàq di leen dàq yaay iblis bi mu dawee ba ca gannaaw Dakar lañ ko jàppe ñu jàpp ca nii la ko waxee ñu jàpp ca xaleel bu ndaw bu taaru. ab xeeg la booba ca gannaaw Dakaaru. leer na. malaat ko yàq ko jàpp indi asamaan. won ko malaaka asamaan ñëpp ne waaw. wax ni iblis nday jay naaru bay naaru moo tax mu bañ aadama bañ moxtaaru. nga xam ni yaay iblis. malaaka yi dañ daan sàbbal di ko yóbbaale. dañuy wax ni am na boo xamante ne malaaka yi dañuy sàbbal xam nga malaaka moom. du gis awra. waaw moo tax sëñ Moussa Ka ne na. malaaka suy gis awra dal di faatu moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu. tey fi nga dugal xamoo ko sax. wuy ma. fi ne xam naa ne xaajalagoo te toll nañ fi ñu ubbee ligne bi. léegi xaaral xisa bii daanu rek. mooy yaay iblis ji. waaw malaaka yi di sàbbal. biñ dee sàbbal dañuy wax ne iblis yaayam. daa def yaram mu neen xaaweeku. dal di jàkkaarloog malaaka yi. sëñ Moussa Ka ne keroog lu bari ci malaaka yi fa lan dee. Seydina Jibril ñëw suñu borom tabaaraka wa taala wax ko. suñu borom ne ko demal ca sawara nga rocc fa ak mat. ak gilinki. waaw ak jum muy luy tàkk. waaw nga ñëw ñoox ko ci poy ma. nga ni bi mu ko ci ñooxee la biir. la jël ëmb dal di jël iblis. moo tax ñu naan la iblis sawara la. waaw sawara nday iblis nday jey naaru bay naaru. iblis sawara la. nga xam ne matt googu bi ñu ko rofee ci la ëmb jur iblis keroog bi iblis tuddee malaaka juddoo malaaka yi ñoo ko tudd. malaaka yaa ko tudde woon xasaasil. bisub keroog moom liir ba ju gaaw a gis xasrail. iblis tudd woon iblis li tax ñu tudde ko iblis. loolu yeneen xisa yu gudd la xam naa loolu leen ci waxtu yu may rek. danañ ci ñëwaat incha allah bu ko defee sëñ Modou Gueye cey Gueye bi tey moom wax dëgg yàlla xool seet bi lool bu ko defee ñu ubbi ligne bi ci 33 864 77 02 day mel ni am na ñu tàmbalee tàbbi jëlal kii. bisimilah asalaamaaleykum. sëñ Cheikh Seye. Assirou. sëñ Cheikh Seye Assirou. Baara Fall lañ ko wax. Baye Baara. waaw Baye Baara. Cheikh Seck na nga def. maa ngi sant baax day mel ni rajo boo ko wàññee tuuti moo nekk. tabaarakallah. fii di am na solo lool. am na solo ko lool wax dëgg yàlla. ah sëñ Cheikh Seye tey jii de moom. sëñ Modou Gueye. xam nga sëñ Modou Gueye la. waaw sëñ Modou Gueye la. ah sëñ Modou waaye sëñ Modou tabaarakallah Gueye. jërëjëf Abdoulaye sëñ Baara. sama borom guddal fan wi lool. amiin ci war sëñ Tuubaa amiin ci war sëñ Tuubaa. tabaarakallah. jërëjëf mag ñi de moom mat nañuy waxtaane lool de. waaw. fekk de xam naa ne yow de borom mbir nga de. mag ñii sëñ bi ñii de sëñ bi amuñu morom. waaw walaay ndeysaan. tabaarakallah. ay waay jërë ngeen jëf waay. jërëjëf Alla yàlla fay leen ngeen jëf. amiin ndeysaan amiin. si ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa xam ne amiin barke amiin ñu bokk lépp di jaay Rasul. amiin barke sëñ Tuubaa amiin. jërëjëf. jërëjëf ndeysaan Baye Baara ma nga noonu Baye Baara Fall Parcelles. ndeysaan moom ndeysaan bëgg émission bi lool. daa mel am na ko tàbbiwaat jël ko. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh bi ñu ngi seer bu baax alhamdulilah kay. na ngeen jàmm bu baax. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax alhamdulilah kay kooku ak. Mbacke. Cheikh. Mbacke. man la Bambis. sëñ Bambis sama waa ji namm nañ la. am jàmm bu baax. namm nañ la gëj na noo dégg. maa ngi fi mais damay teewlu de. alhamdulilah. sëñ Bamba laa bëgg a laaj mooy kan moom. moomu jaaxal. sa laaj boobu de moom suñ. yéeme na la sëñ Bamba ay élément am la dañoo yéeme. moom mooy kan. jar naa laaj. yéeme na ñun daal. moom de sëñ Moussa Ka daal nee na. ginnaaw sëñ Moussa Ka mel nii. sëñ Moussa Ka nee na. sëriñ bi yow nuróowul ak malaaka doo jinne doo rawante doo Moussa Ka. doo kaay naati lay. am na feneen fa sëriñ bi yow nuróowul ak malaaka doo kaay naatu lay doo Moussa Ka loolu de moom laa ci mën a tontu. loolu damay ñëwaat si li kii wax maam Moussa Ka. garab boo xam ne ñor na ne. ku mus ca meññan ma. waaw. sa xeet wa ree na. am na fulla. wax ju neex la nag. est-ce que. wax ju neex a neex la wax dëgg yàlla. te gis nga da nga wax mag ñi dañoo dégg. maam Moussa Ka bindee kii si arab. man si li ma dégg si li ko sëñ bi wax. da ko ne bàyyil arab bi te wax olof. wala du noonu. waaw noonu la waaw. noonu la de. parce que am na benn kii bu muy wax xaw ma mën naa wax lu dëngul xaw ma. mën naa wax ci arab lu dëngul. waaw voilà waaw. am na fi mu wax naan ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko am na. waaw am na nu mu koy waxee waaw.
moo xool moo wolof balaa arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. nee na xolo moo fees moo tax. ndeysaan moom kay. ndeysaan jërëjëf. jërëjëf. yàlla na yàlla fay. amiin ci barke Sëñ Tuubaa amiin ci barke Sëñ Tuubaa amiin ci barke Sëñ Tuubaa. yow mi ñuy kiiwal jëwriñ yu baax yi. ndeysaan. man moom aw ma fan yéenay samay fan. ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin. man bugguma woykat bugguma jour bugguma dara. ndeysaan yéenay samay idole quoi. ndeysaan jërëjëf. man du ma seetaan football du ma déglu musique. aw ma jour. aw ma woykat. aw ma mbarum lam. yow rek noppalu nag. yow nag yaa noppalu. sëñ man Bambis daal maa ngi sëñ bi ba géej gi ñeer. alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf kontaan naa trop. jërëjëf ma nga noonu sëñ Bambis ndeysaan ñoo ngi koy siyaar baax a baax mu mel ne am na ku tàbbiwaat jël ko sëñ Modou. bisimilah salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw suñu ñàkk si. Mbacke. Baye Fall Jong si ak saa wëllëre Baye Cheikh Ndaw xam naa boo wàññee rajo boo la nga fay ko rek boo tax muy yuuxu noonu. dafa may ni fay naa ko nag. ah kon ay ca bisimilah. macha allah noo ngi leen di siyaaraat bu baax. defal naa koy. di rafetluwaat waxtaan wi lool. wax dëgg yàlla wér na leer na. fa tabarakallahu. jërëjëf. yal na yàlla defal dégg. amiin ci barke Sëñ Tuubaa amiin ci barke Sëñ Tuubaa. yàlla defal nu ci daraje Cheikh Moussa Ka mii ngeen doon waxtaan yi. ci daraje yi ngërëm yu rëy yooyu. yàlla déggloo ay waxam. allahumma amiin ci barke Sëñ Tuubaa. ci daraje yi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. amiin ci barke Sëñ Tuubaa. xam nga ku baax. Mbacke. ñi ngay def nii dafa am solo lool ndax yàlla dafa wax ni bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam. da ngeen ma xam. waaye lii mooy xam gi maanaam nii Sëñ Moussa Ka doon wax. mooy xam gi yàlla. waaw ndeysaan. ndax yàlla du ñu cëpp ci kaw suuf naa leen mën la diw nekk bërëb sàngam. mukk. ñam yebal ci lay feeñal leeram. rek ñu wax li mu bëgg nag ngir ñu topp leen. ndeysaan. ku topp Muhammad. bu ngeen bëggee ma gërëm leen. topp na leen gërëm. waaw. ku topp Muhammad topp nga yàlla. loolu rek moo del si waat. mooy ku toppatul yàlla na toppi waayam. mbaa lu ko dal. bu ma ko xool fu laayam. loolu rek la mbir yi demee. xam nga nit moom kenn du ko topp. déedéet. waaye dafa am lu yàlla def ci nit ki nag loo xam ne moom faaw des koy topp. noonu rek mooy àdduna ay diw na nangam la déedéet yàlla moo jël yëfam def ci mbir ku ko jubluwul rek yàlla du la wuyu. wallaay dëgg la. kon yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi. amiin ci barke Sëñ Tuubaa amiin waay. nii bu leen ko bàyyi na ngeen ko dolli. incha allah soo yàlla. ndax su yaatoo rek ñëpp gindeeku. wallaahi dëgg la. waaleykum salaam wa jërëjëf. ndeysaan sëñ Baye Fall Jong wëllëre Baye Cheikh Ndaw. ndeysaan ñoo ngi koy siyaar baax mu mel ne am na ko tàbbiwaat jël ko sëñ Modou. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi ñu ngi lay siyaar bu baax. sëñ Abdoulaye. sëñ Abdoulaye ñu ngi siyaar bu baax alhamdulilah. sëñ Cheikh Seckal maa ngi dégg yow sëñ Abdoulaye Ka yàlla na yàlla guddal aw fanam. amiin ci barke Sëñ Tuubaa ay waay sëñ bi ay waay amiin ci barke Sëñ Tuubaa. loolu daa nekkoon sama xel ba moo tax xamul. wallaay sëñ bi yow day jërëjëf waay. waaw sëñ Modou Gueye ñu lay ziar. jërëjëf ñu ngi doon siyaar jërëjëf alhamdulilah kay. sëñ Cheikh Seck. jërëjëf Mbacke. tey moom Gueye lan sant. tey moom lan sant Gueye. yow yaa am ful la yow. wax dëgg yàlla wax na lu jar na sant. man ko moom mi sax sant na Gueye bi ak dama ko mënta wax rek. man ngi sant Gueye. ndeysaan jërëjëf doon siyaar baax sëñ bi. xam nga maam Moussa Ka. daa nekk fi mu toll ku xam dara ci Sëñ Tuubaa daa nekk moom moo tax. ndax aw jàngaleem daa gën a leer pour nga mën a xam kan mooy Sëñ Tuubaa. dëgg la bu wér. waaw fi mu toll nii daa nekk jaar yi géej gi ñu ci bari ñi ci sama classe bi daa nekk mën nañu koy fari ta waaw dégg woon ko fenn ci wala xam ma Sëñ Tuubaa. wallaahi dëgg la. waaw boo demee ci jéeri ji noonu la demee. wallaahi dëgg la. moo tax yi nga xay ni comme ni la sëñ Cheikh waxee nga xay am na ci téere yoo xay ni daa nekk kenn xam ko ñu bari miinuñu ko. nga yëpp nga luqarti ko. yooyu yëpp daa mën a xam. incha allah bu soobee yàlla. ak ni nga génnee askanam ba génne ku nga xay ni maanaam moom njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk ñoo bokk deret. ak ñu bari réeré woon nañ la dañuy defe ne comme ni nga ko waxee rek kenn ku jógee. wallaahi dëgg la waaw loolu de yaatoon na moom. waaye suñu borom ci def tawfeex. waaye nag macha allah ñu bari fi mu toll naa am nañ dégg-dégg koo xay ni. loola maanaam kumpa googu dañuy. alhamdulilah rabbil alamin. kon nag ñu ngi kontaan. alhamdulilah yow day bég naa ci sa dugg bu baax a baax wax dëgg yàlla. maanaam ñi
xam nga fi doon xol bu xasee fees rek daal li nga bëgg a wax lépp doo ko mën a wax. ah wax nga dëgg de moom de suñu moom sëñ bi rek lañ dund. ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin daal moo fees suñu xol moo fees suñu. ndeysaan yow de bis ni ki tey moom suñ bi moom waaw moom lépp koy baax rek incha allah soo yow rek émission moom ñi ci invité ñëpp ñu commencé sëñ Moxtaar Ngom waaw sëñ Mbacke Ñang ma nga xam ne moo ko commencé waaw sëñ Bay Mbacke waaw maanaam ñooñu ñëpp fenn kenn ku nekk fi dool mën nanoo jaar sa suuf xam maanaam di war di wax yi nga fi jotoo jaar yëpp ndeysaan da ngeen a fonk liggéey bi rek wax dëgg yàlla waaye macha allah yow mi nga xam ne ginnaaw bi nga ñëwee fi nga yegg maanaam day macha allah alhamdulilahi rabbil alamin ñu lay ziar la ñaan ndeysaan jërëjëf alam la kay jërëjëf waaw jërëjëf suñu si yaa ñuy kontaan baax jërëjëf ñoo gën a bég ndeysaan ay ca ma nga noonu sëñ Modou dégg nga gaa yi moom daanaka moom kay sëñ bi moom bu ko defee daa mel ne am na ko tàbbiwaat sax bismillah Cheikh bi ñu ngi siyaare bu baax waaw noonu ko sax ñu delloo siyaare bu baax alhamdulilah di siyaare suñu jëriñ bu baax waaw kooku di siyaare suñu Cheikh Seck ñàkk Seck jërëjëf waaw di wax jërëjëf sëñ Abdoulaye Ka alhamdulilah rabbil alamin ay jërëjëf waay sëñ bi wax dëgg yàlla guddal fanam amiin toog sëñ Tuubaa amiin toog sëñ Tuubaa ñu ngi siyaare bu baax amiin toog sëñ Tuubaa am mbégte kontaan ci waxtaan bi lool kawe na njort lool alhamdulilah rabbil alamin waaw ñu ngi leen di siyaare ñaan yàlla suñu borom dafa leen tawfiix amiin toog sëñ Tuubaa dafa leen ngërëmal Seexul Xadiim amiin toog sëñ Tuubaa amiin toog sëñ Tuubaa jàngalaat ngeen ñu lu bare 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 alhamdulilah rabbil alamin ñi nga xam ne ñoo bëggan sëñ Musaa Ka moom ndeysaan tey suñu bis la ndeysaan ah loolu de kontaan nañ lool soññ ngeen ñu bu baax jërëjëf alam laa kay jërëjëf alam laa kay di ngeen dem ni dinañu gën a soññ pour ñun tam ñu jéem a dem gën a gëstu incha allahu soo yàlla moom kay xanaa ñu àndandoo lépp rek de waaw loolu ngeen wax moom daal am nañ ci tey mbégte moo xamante ne daal ndeysaan am na suñu commencé mais yemul fenn xam nga émission bi léegi jat taalif yi da cee am wàll nga xam ni léegi man am na émission bu boo xam ne ci wolofal yi lañ koy jàllale incha allah incha allah ndeysaan waaw loolu de dinañu neex lool incha allah bu neexee yàlla waaw waaw moom émission moom ñun moom leen di moom bay sëdi duñ ko raté ah alhamdulilah ndax yàlla kon bu mu sañoon sax ngeen yokk ci wàllu bi ndax léeg-léeg wàllu lañ too xaw a wéet heure bu jotee dañuy wér daal xam nga weekend sax ndeysaan moom foofu daal waaye wàllu bu ci du bokkan bi tam dina gën a neex loolu sëñ Cheikh dana ci dox incha allah bu soobee yàlla waaw man doo mujjee sax di ko arrêté la pour ma pare sax am temps pour gën ko mën a digluwaat ah ndeysaan léegi xam nga waxtaan wi danañ ko jàllale ci YouTube bi waaw bu ni tam ne ñu ngi ci yoon wi sëñ Modou xam naa soreetuñu fi ñuy yëkkati jotaay waaye jëlal ko bismillah asalaamaaleykum neexal nañ def ak liggéey bi doom baay Mbakke lay ziar de fii la ëpp ñu ngi doon siyaar bu baax alhamdulilah kay Amadou Gueye la koy ci ma ah ndeysaan Cheikh maa ngi siyaare tey de moom secteur bi daa waroon a raam rek jébbalu joxe affaire génn jëru fay jaay de sant na Gueye moom sant na Gueye moom sëñ Amadou tey kay daa war a jaay sant bi rek benn yoon déet jaay na ko bu yàgg kay njëggaa ngi nii ma koy jox kay moom kay uy ma moom kay moo ko jaay ndax maa ko indi li mu gën a bëgg bu ko defee mu far ma jaay santam rek moom kay waaye na lool de tey de moom li mel ni ci sëñ tey kay xam nga ban erreur la def moo waroon a jënd añ beeg warga weeg café geeg lépp moo ko waroon a soso loolu moom nangu naa ko loolu moom loolu moom nangu naa ko moom foofu mu dugal moom nangu naa ko waaw tubaarkàlla tey moom añ beeg café geeg ataaya jeeg tubaarkàlla paas bi sax moo ko waroon joxe wallaay kenn xamul lu mu doon moom daal bu gaa yi nekkee nii waa jàngale waaye gaa yi mi ko daroon dong wallaay dëgg la borom Tuuba Mbàkke ñoom képp doy nañ dëgg ci jamono bu ñu fi ñëwoon dëgg la dëgg la yàlla xam na ko dëgg la wallaay dëgg la moom moo tax foofu muy waxee naan gaa yi dañoo jàngul moo tax ma def ko ci ay ay arab yu rëy waaw wallaahi waaw bu yowmal xiyaamee ma wax sëñ Tuuba lu tax xam nga arab wedam xam nga boobu lu tax mu taalif ko waaw boobu daa gis benn kii sëñ Moussa Ka dañuy wax ne daa am ci barab bu mu jëm si woon waaw am benn waay bu complexe ba fa nekkoon gis bi sëñ Moussa Ka ñëw mu gis nit ñi jug di ko gàttaw di ko nuyu waa ji daal di kii mooy ka ñu ne ko kii mooy sëñ Moussa Ka mun a xam mooy kii way wolofal yi ñu ne waaw mu ne moo kii nit ku ñuul ay wolofal donc loolu nag moo tax ma ni ma yee fi gaañ ñi ba ñu digluy wolofal bañ xam ne yàlla buur bi mooy kii mën a fal waaye loolu wax ju am solo la mooy tey jii ma la yéenaa ay wolof baaxul te rëy day sewal ko baax waaw yooyu moom xam naa danañ ci ñëw insha allah soo yàlla moom kay waaw yeneen émission ndax li duuf ci nag wi lépp xaju ci de wallaay xaju ci xaju ci jërëjëf ñu koy wax sëñ Aliou Ka di sama goro ah ndeysaan maa ko may soxna kin ko may man lañ ko bàyyileel newoon suñu dëkk aane newoon ndookaa nag ndeysaan sëñ Aliou Ka waaw di dongob sëñ Saliou
doon jàngal na sama doomi mag ñetti at la ko jàngal juróom-ñetti at la am moo ko alxuraan ba kaamil alxuraan seetal loolu rek barki borom ko ndeysaan barke mamba la jël rek sol ko moom fii may wax ak yow daaw la am defeem bi mu ñëwee ci français bi tubaarkàlla lu mu fa teg moom mu jël première ndeysaan lépp yàlla na ko suñu borom teg loxo amin amin ban nii nga bëgg xam-xam suñu borom présenté ko cib dëndëm amin amin ci barkeb sëñ Touba jërëjëf ndeysaan mu nga noonu ay ca 33 864 77 02 mu mel nii xam naa ni buñ jëlaatee ñaar ba ñett rek daal di mën a yëkkati jotaay bi ndax waa journal bi daa mel ni ñu ngi waaj ñoom maa ngi gis ñuy dugg ak yéen rek salaamaaleykum kooku de duggoon na waaye xam naa na defaat 33 864 77 02 sëñ Modou jëlal kii. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. sëñ bi Guèye. jërëjëf Cheikh bi jërëjëf sëñ bi Guèye. alhamdulilah jërëjëf Allah. jërëjëf liggéey bi la Cheikh Abdoulaye Ka yàlla na fi yàgg te wér. allahumma amiin. yàlla na ko ñaan loo. amiin tuwag seen waaw loolu day Seck. Mbakke. dañ Cheikh Seck. Mbakke Balla sëñ Thiam. donc laa ngi kontaan ñëpp kontaan nañu. jërëjëf Thiam. te da andil ko lu rëy lool. ndeysaan. xam nga Barsan dama ci mas a taxaw. tey lu. allo. sëñ Cheikh mi ngi doon wax lu am solo. waaw ndeysaan. bu ma nee jàll duggaat rek incha allah. waaw sëñ Thiam na defaat 33 864 77 02 rek daa mel ni lu am solo la la bëgg. moom kay nan ko niggandiku. waaw ndeysaan sëñ Thiam jëlal kii. asalaamaaleykum. salaam wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi siyaarati nañ leen de. jërëjëf alhamdulilah. ñu ngi siyaar sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk moomu. jërëjëf ndeysaan. wax yi sakkan yëpp sikkarteeti nañ seen ko tey. waaw tey moom maa la Souleymane Ndiaye taximan Pikine. sëñ Souleymane ndeysaan sëñ Souleymane. li waa ji nag ñam naa ko neex na dootuma ko ba. waaw. bii mooy sama ñaari yoon àllarba jee woote woon naa mosumay tardé nag émission bi. waaye dama daan déglu rek. waaye tey jii ma ne naa barke tey daal moom xam naa ne. mën naa ne sama pax yi sakkan sikkarteeti ko. alhamdulilah alhamdulilah. moom ñàkk sikk. moom daal xam naa ne moom daal. yéemi na muy tànn di leen fi indi daal xam naa ne daal moom daal. man ko yéemi na kay. moom daal mooy sikkarte pax yi rek moom daal waaw. ndeysaan. man daal damaa bëgg a bëgg ci ne ba xaw ma lu may wax. wallaahi alhamdulilah rabbil alamin. maam Moussa Ka daal xam naa ne daal moom daal. yàlla nañ ko borom bi doole. amiin toog sëñ Tuubaa amiin waay amiin toog sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa daal mooy lu kenn xamul daal. wallaahi kenn xamu ko. waaw wallaahi nee naa man daal ñun daal ndokk ba ñu ànd ak moom rek. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. ñëw fekk suñuy waajur ne ca biir ñuy dugg ca bokk ca. ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin. fuñ toll daal dañ leen di ñaanal. allahumma amiin waay. yokk ci. amiin tuur sëñ Tuubaa amiin tuur sëñ Tuubaa. baax na ñu gàttal. ndeysaan jërëjëf sëñ bi jërëjëf. ndeysaan ma nga noonu. jërëjëf xam naa bu ñu jëlaatee kenn rek daal di mën a yëkkati jotaay bi incha allah sëñ Modou jëlal kii. salaamaaleykum Baye Seck. waaw ok sëñ Thiam waaw kay alhamdulilah rahmatullah. waaw kay bisimilah. Baye Seck. Mbacke sëñ boobu loolu ngeen junj liggéey bu rëy la. sëñ Modou xanaa. mooy académicien lañ tudd académicien mooy ñuy saytu benn mbir. waa kër sëñ Moussa Ka loolu def ak ñooñu nga tudd ñoom Bisri. wala fal dafa bokk ci ñun. sëñ Touba ca téeréem bu mag boobu xaati mën a tam mën a jaari bil xatti. wasana ni xaq mi nal xaqal mu maa baana may nan ma doole. ci sama loxo ndeyjoor maa baana may nan ma sama càmmoñ dëgg ak doole. wala fal yi dafa dugg ci xasida yi. te wala fal di ubbee ñu bari comprendre wala fal. ak ubbee gu rëy moo ci nekk. wallaay moo ci nekk de. bo tant que xamoo wala fal doo ko xam ak ubbee gu rëy ba pare. suñu histoire réew moom moo ko mën a saytu. waaw moo mën a dimbali dafay dugg ci alxuraan. rawat nag mbindu arabam bi wax ma olofal ci bindu tubaab. nañ ko ñëwaat ci mbind arabal bi ñu bind. waaw nga xam ne ànd alxuraan ànd xasaayit. wallaahi dëgg la arab intrant la day dugg ci biir. diine. ci lañ sëñ tubaab bind ci alaaji maal bind wala fële ji bind ko ci arab. waaw daal di saytuwaat ak académicien ñoom Bisri ñooñu nga dégg ak yow ku mel noonu yéen bu ngeen taxawee. mën ngeen dekkalaat kàddu wala mën ngeen ko dugalaat mën ngeen ko dugal xel te moo lu gën a jege.
li ngay dégg ci benn wolofal wooye ko sëñ Baye Jaxate wala Moussa Ka mu jaay ne fi saa si bokkul ak arab yooyu lay firé nga tëraloo ko lu ne dugg ci mukk encourage naa la ci liggéey bu rëy bi ngeen taxaw daal incha allah ngeen taxawaat ci sëñ Abdoulaye Ka moomu yàlla na ko yàlla may mu jekku ngeen ànd ak moom ngeen nekk benn say waxuma kër Moussa Ka rek mais ngeen déclaré kër Cheikh Samba Diarra Mbaye ngeen déclaré sëñ Baye Jaxate ngeen déclaré ñëpp te lii ngeen sum muy ab liggéey bu doxee loolu dana dekk te suñ njëriñ la ñun taalibe yi incha allah mooy béy bi nga woy rek garab gi ma bàcc ko ba doomu sump yi wadd ñëpp mën cee jëriñu dëgg te mooy liggéey bi yéen dem liggéey moom mi ngi seen loxo ànd na sablaat ka ngeen taxaw ci incha allah doon nañ jëriñu mur yëpp incha allah incha allah bu soobee la ay ca ma nga noonu sëñ Modou mu mel ni ñoo ngi sant bu baax sëñ Thiam moomu dugg lu am solo la wax waaye ñoo ngi sant itam tey jéggulu ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam te war a dugg ñu ngi leen koy jégalu waxtu wi moo na xoj rek ndax journal yi fi ne nii journaliste yi ni ngi ma taxaw tembe rek war a dugal seen bagage yeeg seen yooyu ci wàccaay journal bi bu ko defee nga daal di tàggoo rek man kay tey am naa naqar tey moom jataay moom daa mel ni 1 minute ci man rek tey moom wax dëgg yàlla si Cheikh daal tey moom sawaruma def sawaroo déedéet doo sawar kay nii sëñ bi lii daa gaaw a jeex ñaari waxtu mi ngi mel ni 1 minute ci man de waaye daal xam naa ne moom bu neexee yàlla moom émission bii di ñëwaat bu soobee yàlla sëñ Moussa Ka faaw mu jaaraat fi moom xam nga fi ne nii ginnaaw mag ñi la ñuy waxtaane ak yéen saa tam seen i mbind ak seen i jaar-jaar sëñ Moussa Ka moom faaw mu ñëwaat bala yàgg rek waaw kon de xam naa fii ma yemoon daal waaw daa cay teg sama loxo saa bu nu àggatee ci jamono laajaat ko waaw ndax day mel sax li desoon sax moo ëpp jeex na kon waaw ndax xam nga ñi woote ñëpp ku ci nekk mbégte mi feeñal ak ñi wootewul it waaw mooy danoo yewwaat ci lu bari ci sëñ Moussa Ka ma ngoog ci nii bu fi jaaree ñëpp dañuy da wutaliwaat sëñ Moussa Ka waaw loolu dong la ci jublu woon yàlla na suñu borom fayal na ko amiin ci barke bi sëñ Tuubaa moom koo xam bëgg ko waaw koo xam bëgg ko moom ak sëñ Mor sëñ Samba Diarra Mbaye ak ñëpp rek waaw kay ñoom ñëpp yàlla na suñu borom taxaw leen ci barke sëñ Tuubaa ñi doon topp émission bi suñu borom fay leen yiw amiin sëñ Cheikh yow moom tey du ma la wax dara ndax way jur sëñ Moussa Ka Seck la sant dama lu wutal ma añ émission bii ñëwaat daal bu soo yàlla moom ut ataaya ak paas ak lépp amal foo ko def rek def ko sëñ Moussa Ka addi ko amal foo ko dugal rek am naa foo ma ko dugal tey moom ndagam way jur sëñ Moussa Ka moom Seck la sant moom ayca moo tax ma du ma la wax dara loolu daal lan leen andi doon jërëjëf waaye ñu ngi am mbégte di sant sëñ Mahamed Diaw waaw soldaaru sëñ Cissé sëñ Mamadou Lamine Cissé ndeysaan sëñ Mahamed Diaw sama wala sama xarit yàlla dogal muy yëngu ci wàllu ñaan waaw di doon ko am yéene ci man am ay teranga yu bari la yëkkati di ma ko jox ndeysaan waaw moom danaa la xamale ak moom insha allah bu soobee yàlla macha allah sëñ Mahamed Diaw ko jàmbaara nekk ca Touba yàlla na ko suñu borom taxaw amiin ci barkeb sëñ Touba ñu ngi nuyu Alaaji Mbàkke yu fay di ko siyaaraat baax jëwriñ sëñ Abdoulaye Diop ñu ngi koy nuyu bu baax mboolem ñu ngi doon topp ñu dugg ak ñu duggul ñëpp gis nañ seen taxawaay ci émission bi di leen jox dig daje beneen àllarba bu aaxiru da'waana an alhamdulilah wa barkeb sëñ Touba ak ça jërëjëf sëñ Modou Guèye tey ñu àndoon ak yow ci wolofal sëñ Moussa Ka bi nga xam ne moom lañ doon te ak jaar-jaari sëñ Moussa Ka moom lañ doon bégalee gars yi nga xam ne ñoom la doon àndal di sant bu baax a baax di ñaan yàlla defal la jàmm di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu fu ci waaye mën a ne rek ñoo ngi lay sant te di la ñaanal yàlla defal la jàmm ci barki sëñ Touba di am mbégte loolu àndoon ak yéen di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon dugg ci téléphone beeg ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla defal ñëpp jàmm di leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm dinañ ànd ak suñu Cheikh Sey Assirou kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. .7 98.7